bismillahi rahmaani rahim maa balaa'i wa maa amraadi wa biridaatan xaaru li awaadi wa anzir ala xalqa wa rasaaya wa jinna wa seytaan wa balaa'i. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér waaye di ko ñaanal sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Jëmm di sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér di ziar mboolem seeti Serigne Touba yi ak mboolem seexi Serigne Touba yëpp ak mboolem taalibe yëpp di ñaan yàlla ci barke bi jotaay bi yàlla nañ ci dajeek tawfeexi maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina mbokki di leen baalu àq bu baax a baax te di leen baalu àq tey ñaan sunu borom boole ñu jéggal ci xam ngeen ne julli gi nga xam ne ci la ñu génn di ñaan lépp luñ ci jëf sunu borom nangul nu ko waaye di ziar mbokk jullit yëpp nag waaye di ziar nag ak a jaale mbooleem njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim gi yëpp tàmbale ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal baax te dolli ko wér waaye di ko ziar bu baax kilifa yu baax yi nga xamante ne bii xam ngeen ne ci jamono ji sëñ maam Lamp ñoo fi bàyyi ko ku ci mel ne sëñ Abdoulahi Mbacke yàlla ay buur di xalifa maam borom Sam di ñaan sunu borom mu dolli ay ngërëmam waaye di ziar itam sëriñ Moustapha Mbacke xalifa sëñ Massamba moom itam sunu borom dogal mu bàyyi koo fi ci jamono bii rek ñu ngi ñaan sunu borom itam mu dolli ko ay ngërëm di ci ziar bu baax a baax nag njabootu Lamp Fall ndax dafa amoon njaboot fii ci barab bi di ci ziar baax sëriñ Ibrahima Guèye waaye di ziar baax sëriñ Guèye Mouride Sadikh ak mboolem ñi nga xamante ne bii ñoo fi nekk ñëpp di leen ko ziar bu baax a baax nag sëriñ Moustapha Massamba di jàmbaar lool di góor yàlla waaw di itam ku bëggoon suñu waaja maam Cheikh Ibrahima Fall ba dippe ko doom sax nag tubarkalla ndax dégg nañ kàddu yu am solo yi nga xam ne sëriñ Moussa Mbar seede na ko fa ba mu demee ca bis ba di ziar bu baax a baax nag mboolem kilifa yi fi bàyyi ko te dolli leen ay leer tey ñaan sunu borom nag mu gëj fi waaw di ziar bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp saa su nekk waaye di beral nuyu ak ziar nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu ci bëree bëri xam ngeen ne jamono ji yëpp gis ngeen jëf ju réy ji nga xamante ni bii jëf nañ ko muy buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yi ci lu jëm ci tabaski yi ñu yokk lim bu baax a baax na la Cheikh Ibrahima waxoon na ku yokku di awàññi waaye tamit boole ko liggéey bu tedd bi nga xam ne moo nekk ca Mbàkke te xam ngeen ne Serigne Mouhamadou Mountakha sant ko Serigne Cheikh Jëmm ñu nekk ca ba tey jii may waxe yow ni bés bu yàlla sàkk ña nga ca di ci xëy te ma ngay sori nag bu baax a baax di ci ziar bu baax jëwriñ yi nga xamante ne bii ñoo féete ci liggéey ba Serigne Cheikh Su Ndiaye ak mboolem njaboot gi fa nekk yëpp waaye beral ziar nag ak ñaan Serigne Falilou Fall moom Serigne moo deminte ak Serigne Moussa Fall Mbar ñii ay jàmbaar lool nag ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo fa nekk di ziar bu baax na sëñ Aline Badara Ndim xam nga moo daa toog fii waaye tey nag ñàkkul ci ay yitte yum nekk rek di ñaan suñu borom loolu ko defal tawfeex bu baax a baax tey nag ñu am gan ndax tey moom sunu baay lañ indi ci jotaay bi di koo xam ne moo nu yaral boppam ci loxol boppam moom xam na te yaakaar naa ñuy seetaan itam xam nañ ci lu baree bari muy sunu baay maam Lamp Fall sëñ Lamp moom sëñ xamante ni bii mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall àndoon ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina waaye tamit di woon jàmbaar lool ñu bokk dëkkoon ci Daaru Minam muy góor yàlla Baye Cheikh Fall Jiwaalo koo xam ne ku bëri may la waaye ku bëri sañ-sañ la ku bëri jagle la suñu borom dogal na sëñ Lamp mi di doomam ba pare ànd ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nag di liggéey ci biir Kawsara waaye di ku dégg Cheikh Ibrahima nag di góor yàlla di jàmbaar lool nag dox lu bari tam murid yi nag gëj nañ koo dégg lool moo tax tey nag ñu ne woon dañuy fexe rek mu ñëw ci jotaay bi ñu delluwaat ci groupe bu njëkk ba waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina waaye ci ay tomb yu yaatu ndax sëñ Lamp moom suñ ko indee ci jotaay bi duñ ko ne jaaral fii wala jaaral fee dañ ko naan moom sëñ Lamp na lu mu indi rek loolu danañu doy sëkk ngir ñu mën caa jële dara ngir waajale ko ëllëg incha allah bu ci yàlla àndee di ziar bu baax nag groupe bu jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall ñuy ay jàmbaar lool xam naa ci kanam tuuti incha allah danaa dikk ci ñoom ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax soxna Yacine Dioum ñu ngi koy ziar moom jàmbaar la lool soxna Kiné Saliou tam di jàmbaar lool waaw di ziar bu baax soxna Mbène Dia moom tam ca Amérique waaw madame Mbacke moom tam di jàmbaar lool di sunu xarit di ziar bu baax soxna Awa Ndiaye ca France ñoom ñëpp di leen ziar bu baax a baax soxna Ndeye Fatou Mbegg soxna Seynabou Thiam Baye Fall soxna Maguette Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax jàmbaar yoo xam ne dañoo ànd ci biir liggéey bi waaye damay wax ne jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall itam dañoo am tawfeex ndax barab groupe boo xam ne sëñ bàccim Cheikh Moudou Moussa Fall sëñ bàcc ngàcc ma nga ca loolu tawfeex la ndax sëñ bàcc nag ci kanam tuuti dana am lu ma leeral ci mbiram moom day góor yàlla goo xamante ne bii lu mu tàbbi lu nekk loola daral la sëñ Lamp xam naa duñ guddal dañ lay bàyyee nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñun su ko defee ñu daal di nag mën a tàbbi ci biir waxtaan bi bismillah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخدمه وسلم تسليما والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر bokki jullit yi mbokki biir réew mi ak bitim réew seen mbokkum taalibe Baye Lamp Fall yoonu géej gi moo leen di ziare leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñu borom sama kàddu yàlla na fekk ñëpp jàmm barke maam Cheikh Ibrahima Fall noo ngi ziar ñëpp waaye di jëkkati ziar bi ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine di ñaan yàlla guddal aw fanam lool te wéral ko muy Serigne Cheikh Jëmb Fall di ci teg ki fi nekkal Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sëñ Muntaxa Serigne Bachirou di ko ñaanal jàmm léeg-léeg nag sëñ Mamour léeg-léeg ma nuyoo jëkkee Serigne Cheikh Jëmb Fall ñu defeen damaa juumuma waatul bu yooti mi ne abwaabiha Cheikh Ibrahima bunt bi moo tax muy njëkkee ki fi nekkal Cheikh Ibra dugg kër sëñ Touba kon maa ngi siyaar ki fi nekkal maam Cheikh siyaar ki fi nekkal Serigne Touba gannaaw loolu nag noo ngi siyaare waa jaarawa maam Cheikh Ibrahima Fall ni nga ko waxee daanaka du ma leen tudd ñëpp ndax tudd nga leen te maa yow bokk liggéey bi kon maa ngi sukkandiku sëb nuyoo di nuyu waa jaarawa maam Cheikh Ibrahima Fall bi di leen ñaanal jàmm di siyaare waa Belgique bu baax ña ngay teewlu jotaay bi maa ngi siyaar waa Gabon ñu ngi teewul jotaay bi waa Mauritanie ñu ngi koy teewul maa ngi leen di siyaar bu baax di ñaan ñëpp jàmm di siyaar sama kër ci boppam sama soxna ak sama njaboot di ñaan yàlla sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm di delloo siyaare jëmm jooju nga wax léegi sëñ Bàcc Fall moom Cheikh Modou Moussa ñaan yàlla guddal aw fanam loolu tëbëral ko di am mbégte ci jotaay bi di ñaan Alioune Badara sunu borom doon li koy tawfeex barkeb Cheikh Rafal ak borom barab bi Alioune Thion ñoo ngi koy ñaan gudd fan gu ànd ak wér ak wérle ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall bàyyi wunu kenn noo ngi siyaare ñëpp di ñaan yàlla jëmm ji nga xam ne moo tax Sénégal genn wàll gépp demuñu sawara muy maam Cheikh Ibrahima Fall buñ ko waxtaanee ñu mën koo jariñoo alhamdulilah sëñ Maamu Ndaw nu yow duma ko guddal siyaar baa ngoog ba kàddu gi ñëwaat ci man siyaar naa ñëpp jërëjëf sëñ Maam Lamp macha allah ci nuyoo bu matale na am na solo lool di la jaajëfal bu baax nag wax dëgg ndax Tuubaa nga bàyyi ko nangu ñu jotaay bi ñu war ko séq ci maam Cheikh Ibrahima Fall te ku ne xam na ne xat-xat yi ak ñàkk jot gi ak yitte yi waaye nag Cheikh Ibrahima moom da nga cee musta am sago benn yoon loolu xam nañ ko ci yow bu baax waaye nag loolu mënut a ñàkk ndax lépp Baye Cheikh Fall jiwaalo waaw ndax dafa am loolu moom lu daggalu na morom ja lay fekki waaw wér na tudd nga góor yàlla nag waaw muy sëñ Bàcc Fall borom ngàcc moom Cheikh Modou Moussa Fall waaw xam naa su ma ko sañoon a wax de danaa wax ni góor yàlla ngi noonu koo xam ne ku bëri may la ku amul cër la waaye ku Cheikh Modou Moussa Fall teg loxo la ndax nag koo xam ne sëñ Modou Moussa Fall la meññ def ci yow li ne ci yow te ku xam sëñ Bàcc xam ne sëñ Cheikh Fall sot la na ko ci lu wér bàyyi góor ñi waaw sot la na ko bu baax a baax a baax waaw dëgg la man de gis naa ci dencu Baye Cheikh Tall Galaw waaw mu ne mas na maa nekk sëñ Modou Moussa Fall waaw ci guddi ba mu yàgg ci biir kees ga ca gannaaw waaw am kenn ci tuut tànk yi ku yëngu bu fekkoon ne ci jamono ji dama naan xale bu jooy waaw waaye ñoom duñ jooy dañuy sikkar waaw am benn tuut tànk bu yëngu Cheikh Modou Moussa Fall ne ma Cheikh Tall demal xool kooku di yëngu bu fa ndeyam néewut nga indi ko waaye Cheikh Tall nee ma dem fekk muy borom ngàcc nee ma indil ko bàyyam ci guddi gi mu téye ko nee ndeyam ñëw di ko jël si Cheikh Moussa Fall ne ko dafa am lu may def ci moom noppeeku ma ko da koo fanaanoo da tax na sëñ Lamp jamono daa naqaree waxtaan waaw te dama tëlul fi ne ku xëy di ma woolu moo tax foofu laay yem ci xissa bi ndax am na ci loolu waxtaani biir néeg la dëgg la génn ci pénc te fi am pénc la ndax àdduna ngi ñuy seetaan dëgg la waaye li ma jubloo nettali rek mooy ne kooku góor yàlla la te damaa gis
nim sóoboo ci biir liggéeyu jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw ci lu wér man xam naa ne ci biir bu baax xam naa ne lépp lu mu nekk daraa nga ca wér na du làmbatu ndax sëñ bàcc borom cër la waaw ci lu wér lay du làmbatu lu leer nga wax lu leer nga wax xam naa ci dara suñu borom dolli ko kattan amin amin ya rabbi allahumma amin amin waaye lu la waay mën a wax mooy sëñ Modou Moustapha Fall ko meññ sëñ Cheikh Fall ko yar te sëñ Moustapha Fall du gone waaw ndax sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Modou Ablaye nee na sëñ Tuubaa daana ko wax na ko bu du woon ak man ak sa baay ngay xut bu samaan ci sëñ Moustapha Fall waaw jàmbaara ngoog waaw Cheikh Ibra nag moo dox ci kanam moo tax waaw te kanam dina ci feeñ ci waxtaan wi tuwarkal ci li maam Cheikh waxoon sëñ Modou Moustapha Fall wax ko Chérif Assane Fall fi ne nii sax ko am gën tëraan yi man kay damay daal di taal attaaya ci wet gi te bàyyi lamp mu doxal bismillah sëñ Mamour jërëjëf ubbil nga ma buntu yaatu maam Cheikh Ibrahima Fall len nag nañ ko solal ci waxtaan bi sëñ Mamour àdduna ngi may seetaan fi mu ne waaw ñu sóoraale ni waxtaanu murit ak kudul murit so waxtaan wa neexee murit baa waxul dëgg di nañ njëkk sóoraale loolu ci waxtaan ba noppi muy benn waaw ba ca des mooy man mii di wax du ma doomi gone doomi mag laa waaw te léegi sëñ Mamour luñcat yi ak lañcat yi ak gëstu yeeg wedd yi daa bari waaw lool lu ma fi wax fu wér laa koy teg lu leeret lay doon adduna dafa nëx te weddikat yi bari te kii ñuy bëgg a waxtaane lëmbe adduna maam Cheikh Ibrahima Fall bu du woon ak moom genn wàllu Sénégal sawara lañ jëm wax naa lu naqaree dégg te dinaa ko leeral sëñ Mamour jébbulu yàllaa ko digle waaw sëñ Mamour yàlla bu diglee ku def jariñu ku gàntu loru yàlla digleel boppam jébbulu am wasila ñenn ñi nangu ñenn ña gàntu iblis looloo ko alag sujudoo li aadama fa sajdoo illaa iblisa sujudal ci aadama mu gàntu yàlla alag ko adduna yi dox ba sunu borom woote jébbuloog sujjóot Ibrahima xalilulaay aaya ba wadd rek mu jébbulu ci aslamtu nafsi lillahi rabbil alamina sunu borom nangul ko njébbal ga def ko mu def xarit xalilullahi yoon ci yàlla mu mette ñokk jëm ci yàlla sunu borom ne ko kenn moom moo fi ñaan ko amul sëriñ du ma gis yonent bi teg joxoñ ko Ibrahima mu jaar ci yegg ci yàlla jël julli juróom andi àdduna sunu yaakaar sëriñ Tuubaa ni bërit jóg yàlla woo ko muy dem mu ne ko taxawal kenn du ma fi ñaan ko amul sëriñ du ma gis sëñ bi ne ko fu may aw mu ne ko yonent bi baa na li kulli man lahu maqulu ana ilatu huwa rasulu mu jëbbali Seydina Muhammad moom Cheikh Ahmadou Bamba yegg ci yàlla njol màkka julli juróom la jël indi sëñ Bamba jël roo yi moom indi c'est maamul wara asri dan lay fi yeddi Cheikh Ibrahima Fall jóg jaar ci sëñ Bamba yegg ci yàlla kon Ibrahima xam lay daa jébbalu yonent bi daa jébbalu ci moom sëñ Bamba jébbalu ci Moustapha Cheikh Fall jébbalu ci sëñ Bamba yow nga lànk gàntu ni du ma jébbalu teguwul ci alxuraan du sunna du addi sit nag léegi jébbalu googu nag yàlla nag yërëm bindee fii dagg jëma muy sëñ Bamba mu cëppeel àdduna ñu ko demoon Mbàkke Kajoor woote del woote waata li ma woote woon ndax jaam ñu mucc ëllëg ma amal leen aw lay mu jëmmi sunu borom di Sëriñ Tuubaa ne Rochette Cheikh Ibrahima Xalilullaay door ko bàttinu maam Cheikh Ibrahima Fall mu wàccu àdduna ne ko Ibrahima njëkkoo nangu demal nga nangu Adama ma taxoon ñuy sujjóot mu Cheikh Adama Guèye ñëw andi bàttin ba teg Esa ibnu Mariama mu leen seede woon di sëñ Esa jenn Esa mi Mariama ay ndey mi Mariama ay ndeyam maam Cheikh ñëw wanewul jébbulu yam ci mu wane ko ba noppi jëf ñu koy teg bët te alxuraan ñëw wax ak noonu yaa ayyuha llazina amanu yàlla daa njëkk ne yaa ayyuha naasu yéen nit ñi sunu borom xam ni nit ñi mu leen bind waaye ñi ko gëmut bari na mu bàyyi loolu ni yaa ayyuha llazina amanu yéen ñi gëm ittaqullaha ragal leen yàlla wabtaqu ilayhi wasila na ngeen am wasila maam Cheikh ñëw wane wasila wi won ni yoon waa ngi nii ko si jaar mucc ko si jaaru loru côté càmmoñ ngay lànke ànd ak iblis dem sawara côté ndeyjoor ngay nangoo ànd ak Cheikh Ibrahima Fall dem àjjana
maam Cheikh a ngoog mu taxaw temm nag ci positif ak jom ak fit ak ngor te ba ko neexoon lànk waaye kon du dimbali jaam ñi Cheikh Ibra daay taxaw teel a wane ne juróom-ñaari ndey laa am ñëw naa adduna juróom-ñaari yoon soxna Seyni bu Njaay sama juróom-ñaari yoon ndey tombeeg sëñ Bamba waxoon bu yàgg ni ñëw naa adduna juróom-ñaari yoon juróom-ñaari aadama yëpp ànd naa ñoom man Ahmadou Khadim te saa bu sëñ Bamba ñëwee adduna moo serafal ànd te sëñ Tuubaa bindal boppam ci loxol boppam ajaabani rahmaanu xablal xalqi sab'ina alfu santi bil xaqi sëñ Tuubaa ne woo naa yàlla ba muyu ma juróom-ñaari fukki junni at lañ ci teg 70 000 ans ñu soog a bind mbindee fi serafal ne maa ngi moom ànd doom dañ naa njaay roqee mu ne fa mu ne ba ca kanam man rek may dox waaw yegg si na fi mu ne nag bari nañu kontar Cheikh Ibra ba noppi tey dund Cheikh Ibra Fall te yëguñ ko sëñ Mamour Fall buñ toogee ca kaw ci suuf bàyyi sëriñ ca kaw Cheikh Ibra tax bay boo nga sant Mbàkke Mbàjjeen nag Buso la mën a neex santal bu nu bayee tool mu ñor ñu góob dugub ji jox sëñ bi Cheikh Ibra tax bu nu déqee gerte bàcc mu ñor ni booy lépp jox sëñ bi Cheikh Ibra tax bu nu àndeek mboolooy dox ci mbedd ñu xàmmee ni kee mooy sëñ bi ñi ci ginnaaw bay dongee Cheikh Ibra tax bu ñu wuyoo santu jàmbur Cheikh Ibra tax ëlbatiku nag moom Cheikh Ibra indi jaayante laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka tahta sajara Cheikh Ibra ñëw daal di xal nag yoon wu set wu leer wu diddi jàmm yàlla ni la tax ma alak iblis mooy rëy maam Cheikh Rafal ni nuus rëy ba téye ko rocc ko ci Baye Fall yi Baye Fall bu rëy amul Baye Fall bu rëy amul kuñ la ni Baye Fall la ñu xool ko mu rëy waccal du Baye Fall sëñ Abdou Sakkour Fall nee na rëy mbalanum yàlla ku ko sàngoo mu lakk la jeex na yàlla moom rëy gis nga rëy léegi ngay gis ku am ay millions yëkkati mbagg defe ni yàgg nit ñi ndax 4x4 yi état ci compte banque yi maam Cheikh gën rëy ci nit xanaa xamu ni ku rëy mënta sujjóot jë du fekk loxo du fekk jë mooy wàcc fekk loxo maam Cheikh mësta nuyu nit ni ko ni lay nuyoo roof loxom suuf wàcce di wane daa wàcce boppam rëy googu nag maam Cheikh génne ko ci Baye Fall Baye Fall du rëy du iñaan du soxor du naafeq du mooy yàlla du nay du jox loxo jigéen ju mu tëkkul du naan sàngara du tux yamba Baye Fall laa wax nag waxu moom Baye Fall ñu Fall di bàyyi Baye Fall laa wax Baye Fall waaw waxu ba gis dama kasi mu demit maa ngi kasim di Fall léegi nag maam Cheikh Ibrahima Fall loolu mu indi demal ci téere si El Hadji Mbacke bu Sëñ Moustapha Absa ma nga cey wax ni Serigne Touba nee na bari waa na ko am kër ci àddina ba tegaat kër ca kaw te amul àjjana mbaarum ñax am étage am compte banque am 4x4 ba rogi wadd muy tàbbi sawara te sëñ Mamour bànneex lu mu neex neex ba ci sawara mujjee neexatul kay seconde sawara nga fàtte bànneex ba amoon ci àddina Cheikh Ibrahima Fall ni ko ànd ak man mucc nga sama mbir kenn du ko taaral yow mal xëyam daal di ni Cheikh Ibrahima Fall lay wax de lu ma la wax mën naa koo waat nag Cheikh Ibrahima Fall ni ñaata kawar laa am sama kawar gi ñaata kawar la sama njañ ñaata kawar la maam Cheikh laaj mag ñi ne ko lot nañ ci defaal mu ni xakka dun téeméeri junniy kawar lem téere bi ma la lii nag ma la wax ne nag téere bi ñu ko bind wesar maa ngi ko yor téeméeri junniy kawar ak ñaar fukki junniy kawar ak ñeenti junniy kawar moom la Cheikh Rafal yor ci njañ lee daan ne ko benn kawar bu nekk téeméeri junniy ruut na ci jàpp ëllëg yu sawara yooyoon mu yóbbu leen àjjana yu sawara yooyoon la wax nag téeméeri junni ak ñaar fukki junni moom la yàlla bind ci amma jami'ul anbiya wa rasul faqa kaddun téeméeri junni ak ñeenti junni la am ci njañ benn kawar bu nekk téeméeri junni roo ak ñaar fukki junni roo ak ñeent junni la ci jàpp yu sawara yayoon mu yóbbu àjjana moo tax fi ñu koy xool ak fi mu nekk du benn jamono bii nag ñuy mo saa boo nekk Baye Fall automatiquement xel yi tàbbi ci ñàkk julli ak ñàkk koor waaw julli taxut a mucc julli ci jàkk ba génn lëng jigéen joo takkut julli jàkk ba génn jëw sa mbokkum julli te alxuraan daa wax ne yow ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim min alxuraan wax maam Cheikh Rafal ñu fóot xol yi ko bokku ci defar jëmm xotti am ngir defar ay daara tarbiye góor yàlla te xool tarbiye ni mu mel fóot ab xol ba kañaan génn ci mu sànni ko fële mu defar jëmm ba ko xool jëmm ji sopp ko Baye Fall wan ginnaaw àdduna lem àdduna ba jekk ko wan ko ginnaaw joggi jàll jublu yàlla mooy ko taxe te faatoogul Baye Fall
yàlla gërëm na lépp Baye Fall Cheikh Fall wax ci làmmiñam ne ñaanal Baye Fall yàlla da koy fay soo yi ëllëg kenn du ko taaral ci pays suñu borom yi dañuy fay kurub Baye Fall dañuy fay laayam Baye Fall di fay njañ li kël bi ngay màjjal dañ koy fay amut daray Cheikh Fall nelaw yi sax dañ koy fay jeex na nelaw yi waaw Cheikh Fall ay nelawam ci njaareem mas na nelaw boo xam ne doon xaraan di ko aj di aj ca kaw ba Cheikh Amadou Ndoye Mbacke bay bi si Moudou Xaban mu ñëw sëñ bu mag bi Ibra Fall dañ nelawam yee Mbacke sori na lool su ma ko soñoon yee de dinaa ko yee sëñ ba mooy ne ko Amadou Ndoye bu ko yee nelaw yi Cheikh Ibrahima ku mu dugg sam nopp sam araamal na sawara kooku nelawul doon dimbali jaam ni sama xel dem na ci ngunda saa biige waaw béykat xandi mi nee na bu daan nelaw Cheikh dana bu ko kenn yee ndax buy nelaw mi ngi diyaaleeg boromam bu yeew ku gës aajo faju ci waaw sëñ Cheikh Ngunda ngi fi mooy bàyyam waaw saa biige waaw Cheikh Ibrahima ngoog léppam njariñ la waaw maam Cheikh léppam njariñ la doxin wa njariñ la waxin wa man sama baay Serigne Cheikh Fall Diwal nee na ma nit daan na ñëw ci maam Cheikh jox ko addi ngir déglu kàddoom mu wax nga jooy ñibbi ndax day mel ne lem buy jaaj sa biir yaram sa biir xol bi kàddu Cheikh Fall kàddu Cheikh Ibrahima wax ja neex daawul doxit siggi ba jeex tàkk yi dox déedéet daan yóor di sëgg di siggi di gësam tañ naa saa yi sëñ Bamba sëgg far bàkkaar siggi faj aajo xorom secta bi tax jigéen ñi di ko sànni sër yi toog na këram ci njaareem ba yàgg mu ni Njaay roqee mu ni Fall ñett ñaa kër gi lu fa nekk dama fekk ci penc mi mag ñi butti kër Cheikh Fall indi ci penc mi muy lu des ñu ne ko Fall lépp jeex na mu ne ana ganaar yi na génn ñu génn ganaar yi mu ne ana xar yi na génn na bëy yi génn maam Cheikh daa organisé woon nag kenn koy daa am lu mu la dénkoon ana keroog xar yi mu ne maa ngi mu ne ko na génn ana keroog daa organisé woon mbiram kenn ku ne ak la nga yor mu lépp génn ba ci bale yi lépp fekk maam Cheikh ci penc bi mu ne lu fa des ñu ne ko Fall xanaa néeg yi mu ne kon lépp ñëw na ñu ne ko Fall lépp ngi nii de mu ne ñoo kër fudd Njaay doxee mu ne Fall ñett mu ne ana ma lépp fekk kër sëñ Bamba doom ku fàggu da ngay fàkku tey Cheikh Ibra wuti kër maam Cheikh Fall mbooloo bi topp ko gileem yëg bëy yëg xar yëpp topp kër maam Cheikh Fall topp Cheikh Fall kër bi ñu ñëwee kër gu mag kër gi daa xat amuñu fu nit teg tànk ndax bagage si maam Cheikh indi sëñ Bamba génn yéemu ca lool an Ibra Fall lii nag mu ne ko damaa fàggu woon Mbàkke damaa fàkku si yees lu war sama njëbbal ba lay sa njaboot gaa ngi maa ngi nii sëñ Bamba gisam bopp bi ndax yéemu ci Cheikh Ibra daal di tëju ab diirum sëñ Tuubaa génn daani Ibra Fall yàlla xamal na ma léegi ni bët ku la ko teg doonte yéefar la àjjanay këram sëriñ maam Cheikh Fall bàyyi fa bagage yi génn kër gi ñibbiwul këram de daal ne ma ngi nañu wëri njaareem loolu waroon wër ga muy wëri njaareem nag Cheikh Ibra gore ko gore waaye sëñ bi di wëri njaareem ngir ñu xool ko texe ñu koy xool nag amatuñ sago ci moom ñu koy sànni sëri dënk yi jigéen ñi di dagg seeni or di ko jox ma ngi topp ko xar yeeg bëy di ko jox di summi seen yére di ko jox di jooy di ko laal muy dox ak bot yi ak xorom saak taar ba ak sëgg siggi ba li mu yor la mu joxe woon kër Serigne Touba joxaat nañ ko lu ko ëpp ci njëriñ mu delloo si ko kër gu mag ñu jóor ci penc mi maa Njaay roqee mu ne Fall ñetti yoon mu ne lii lu mu doon mu ne ko ali de Fall nit ñi la ko jox rek ndax sopp la ak yéemu gën yéemu ci yow bëgg nga bëgg a jaan ñu texe ñu bëgg ci yow amul sago ñu jóor la lii mu ne liggéeyal sëñ Bamba am solo doom loo ko jox mu joxaat lu ko ëpp doom waaye denc leen borom a ngi ñëw ca kanam li ma la wax semaine lañ teg sëñ Bamba génn àddina 1927 njëriñ bu toog 27 28 29 30 la dem moom bala moo dem weer bi mu bëgg a demee sëñ Bassirou Mbacke ñëw këram moom Cheikh Rafal seet si ko sëñ maam Cheikh ni ko yëngu ñu ne ko sëñ Bassirou doomi sëñ Bamba mu ne néegi si doom na ñëw mu nuyoog sëriñ Bassirou njaareem sëñ Bassirou jox ko ngant ni ko duma mën a fanaan dama la siyaar si woon Fall maa ngi dem mu ne ko fanaanal boo fanaanee ma fàggu lu ëllëg lu ëpp millions euros yu ànd ak yow ànd ak seen mbooloo tàbbi àjjana ëllëg Bassirou fanaanal yegg si nañ ci de yegg si nañ ci de waaw sëñ Bassirou toogul xalifa waaw dëkk mooy sëñ mën ta xam sëñ Bassirou Cheikh Rafal la baax daa xam li xew nag te dégg waaw daa xam li xew daa xam li xew kooku moo tax moo defar bindee fi moo tee dem sawara bul war ak moom njébal du am liggéeyal yàlla du am wetti saw ñaq ngir jëmmi suñu borom joxe sa alal ngir jëmmi yàlla nga xam ne xooloo ko la fay tey yàlla rek a tax ngay def Baay Faal lu metti la ku xool bu weeru koor ñëwee li ñuy daj ci ndogu yi mel ni ñuy bëgg a dee mel ni ay malaaka tabaski ñëw xar yi kër xamul nu mu toll màggal a ngi ñëw buñ jógee màggal gàmmu Cheikh Rafal gaa ngi ñëw amuñu jot ci diggante boobu ci lañ daan yóbbu addi yi waaw millions yu bëri waaw ku mel ne sëñ Fallum sëñ Mouride moom mi ngi waajal
ndax xam nga ne moom ca gàmmu ga la koy joxe. waaw ak yeneen ak yeneen. waaw ñu bari fi ne ñu ngi jot seen i leetar. ndeysaan xoolal loolu. kon amul dal lu benn yoon. amuñu noppalu. Baay Faal a ngoog. xam nga lu tax. jëmmi malayika. xam nga maam Cheikh bi muy jébbalu Mbàkke Kajoor. bi mu ne groupe raam wuti sëñ Tuubaa ba mu dem ba nuyu sëñ bu sujjoo tooge nii. xam nga ba mu génnee mag ñi dañ ko ni lii nga def foo ko gisee. fekkoo fi raam. fekkoo fi sujjoot. nga ñëw tey jëf ko tey foo ko gisee. Cheikh Ibrahima ni leen. ak doom bi ma ñëwee dégg sëñ Bamba ni kooku ngeen àndal na yegg si. bi ma ko déggee mu dugg sama nopp. ma bëgg a dox ak sama tànk dem. laa gis Sidna Jibril alayhi salaam mu ni cëpp dox sama diggante ak Sëriñ Tuubaa. daal ni groupe raam ma xam ne ndegam Jibril mi nga raama war ma raam topp ci Jibril. ñu dem ba ci sëriñ bi nee na Jibril sujjoot tooge nii ma sujjoot tooge nii ñu seq Sëriñ Tuubaa. foofu la waxee ne xanaa kon gisu leen Jibril yéen ñu ne ko déedéet mu ne kon maay seen sëriñ. Cheikh Rafal ne ku sukk Jibril da maa la takk maay sa borom kër suñu Bamba benn soxna la mooy man. ndax ak taalibe Seydina Jibril ko jàngal. moo ko jàngal moom Seydina Jibril kon ku ko xamante Cheikh Rafal moo la ko jàngal. kooku nag foog ñu nangu ko. gis nga fi ñu koy seet fi mu koy xool maam Cheikh fi ñu koy xool. ak fi mu nekk daa soree. du ngir yi ay julli ak ay nangam ak nangam déedéet du foofu maam Cheikh Rafal nee na. doom julli baax na lool. koor baax lool. waaye jaamu yàlla jigéen la doom jéggi naa ko de. bu nee jigéen ne waxul jigéen ñi musóor ak a wodd déedéet góor yàlla yu sàggan ya lay wax góor yàlla yi nga xam ne seen dara ci yàlla demut fi lañ tàmbali fi la yem muy ñëw dimbali kenn bu ëllëgee waxul jigéen ñii de. daañu naa jaamu yàlla jigéen la doom maam Cheikh foo muy waxee muy tibb sawara. góor yàlla yi tibb sawara. di xalab aljana. moo tax mu ne julle koor baax na waaye jaamu yàlla jigéen la fi la tàmbali fi la yem. du dimbali kenn bu ëllëgee sa mbirum bopp la rek. jéggi naa ko. sañ-sañ laa taxaw. sañ-sañ boobu nag. dama cee bëgg a yee bindee fi ci menn mbir. am nañu sàggan ñoo xam ne dañ naan Cheikh Ibra ñàkk jullem gi ak ñàkk wooram gi. mel ni moom la ko sëñ Tuubaa mayoon ma bëgg ñoo xam ne sëñ bi mayu ko ko. du sëñ Tuubaa de. déedéet du sëñ Tuubaa de. maam Cheikh bi muy ñëw ci Xaadimu Rasuul ca Mbàkke Kajoor indaaliwul koor te weeru koor la ñëw. fukki fan ak juróom-ñaar. la gis la ñëw Mbàkke Kajoor ñu denc la ko ci barab ñetti fan ñaari fukki fan jot mu raam indiwul koor ci sëñ Tuubaa. wala ko wax da lay ndax indiwul koor te bu fekkoon daa indi koor ñun sëñ bi daa dem ba sëñ bi ay koor indiwul koor yooyu gura la fa indi wala wóoruma indiwul koor julliwul ba mu ne jàkk sëñ bi ba ko sëñ bi digal mi dégg nga la mu ko wax sëñ Tuubaa ne ko da ngaa bëgg yegg ci yàlla limal ko yëm ko limal maam Cheikh yëngal ba bi ne ko taxumaa jóg déedéet yooyu làq naa ko bu yàgg waaw julli boon tax a dem àjjana iblis dañ àjjana kàpp foo am jàmm dafa julli iblis foo teg sa tànk te iblis julliwu fa te tey géttam mooy sawara la dëkk maam Cheikh ne ko déedéet yooyu taxumaa jóg am naa bëti xol am naa basira sama borom xamal na ma ne yow liggéey la wenn waxtu moo gënal yàlla julli junni rakkaa yu mu nangu moo gënal yàlla tabax junni juma sëñ bi xaw a dëgëranteeg moom ndax ñi toogoon te xamuñu te sëñ bi xam Cheikh Rafal xam sëñ bi dëgëranteeg moom ne ko yàlla mii nga ma ne fa nga bëgg a dem su ma xamoon fu mu ne dama fekk fi yow ca kaw la ko wax ndax mag ñi dégg ko Cheikh Ibrahima ne ko soo ma génne lépp tànk ma génn dëkk bi abal la ko ndax yittewuma la yàlla yittewoo tànk baa ngi demagul koo xam ne xew waaw sëñ bi waaw moom lambatuwul di lambatuwul sëñ bi nangul ko léegi nag maam yow sëñ bu ñëwee ci xelam moom set moom ak set gi mu set ba yor leeral yoon wi waa sëñ Mamoun Ndaw na ñëw ci pësteefu Cheikh Ibra Fall bi pësteef ba ku demoon xel comme gu njëkk ga waaw 91 ku fa demoon la fa faatu ci murit kenn xamul nu mu toll Sénégal ak may déglu fi mu ne de la fa faatu ci murit kenn xamul nu mu toll Touba noonu la meloon benn loxob Cheikh Ibra Fall ko gor kuy takk tubay dimbaliwu ko demal des bu murit kuy takk tubay dimbaliwul Cheikh Ibra muy gor Touba ba bu nee fépp muy deret bu nee xaax muy deret Sëriñ Touba ne ko Cheikh Ibra deret di bari na mu ne ko da ngaa jaay Rasulullah sa deret te gënoo maa gore jaay naa la sama deret Sëriñ Touba daana wax ne Ibra Fall la ko dara ci karo yu boppam bi ba weewu tànkam lu ko ciy metti liggéeyal ma rek ko waral waaye nag waxoon na sëñ Mor Talla Fall nee ko neel sa baay danaa ko fa fay jafe waaw yaa na waaw koy Sëriñ Touba dëbb am ngeer ak rat tuuti xorom jox ko mu sarax ni kooko ndax dara ji maa taxaw ku yegg foofu ci liggéey amul muy benn nekk na ci biir forêt bi di gor ba sëñ mën nuwee bàyyi si mënu xaban di ko wër bu fekk ko ci forêt bi bi mu ko fekkee ci forêt bi seen ko muy gor
sëñ mu ndumbe yor tuuti cere muraake ak ndox daal ni asalaamaaleykum Cheikh Ibra fayu ko sëñ mu ndumbe jàng alxuraan ca kaw maam Cheikh fayu ko di gor rek sëñ mu ndumbe tudd yàlla ca kaw maam Cheikh fayu ko di gor rek sëñ mu ndumbe jàng xasida maam Cheikh fayu ko sëñ mu ndumbe daan ne sëñ Bamba rek kay waaja maam Cheikh ni wuru semmeñ wi ne ku tudd sama sang bi xanaa garab yee ko tudd sëñ mu ndumbe ne ko du garab yi de faal mana mu ne ko wakkan mu ne ko mën a Ahmadu Ndumbe mu ne ko looy dox mu ne ko faal yor tuuti muraake tuuti ndox di la wër rek faal ci àll bi bëgg nga mus nga naan tuuti ndox te lekk xam naa ne sonn nga Cheikh Fall ñu koy xëy Ahmadu Ndumbe noonu daan waxee ndeysaan Ahmadu Ndumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko kuy liggéey sëñ Bamba doo xiif doo mar Ahmadu Ndumbe mu ne Mbàkke mu ne ko maa ngi màndee ci leer yàlla yi di regge ci leer yàlla yi doom sëñ mu Ndumbe nag la ko jooyloo mooy bi ko maam Cheikh waxee loolu nee na mu dawtal bëtam xool tànki Cheikh Ibra yi tànk yi new yi ba xëjul ci dàll benn tànk bi taab ma nga ca woon taab gu bënn ba dëtti wànjar ji ànd dara ji sotti ko sëñ mu ndumbe jooy ndax yërëm Cheikh Ibra wiñee ko dem ci Sëriñ Tuubaa ñu ko Mbàkke Cheikh Fall mee de sonn na te gëmut ku dul yow nuyoo naa ko nu ne fayu ma waaye ba mu tuddee saw tudd dafa sànni seen mi ne xanaa sama sang bi xanaa garab yee ko tudd waaye la ma jooloo de Mbàkke mooy tànk yi métti na de neewi na ba xëyul ci ay dàll te benn tànk ba dara jaa ngi génn dëtt yi Sëriñ Tuubaa ne ko amul lu ngi demal woon ma Cheikh Ibra sëñ munu be ne li ma yéem mooy ba ma duggaatee tool bi di woo Cheikh Ibra ci àll bi ci forêt bi bi ma ko ne Cheikh Ibra kay wuy sëñ Bamba dañu wuru semeñ wi ne hé Ahmadu Ndumbe sëñ Bamba de ku la ne kay wuy ko da nga ko war a neexal toog ma dara sama ñaq rek la am daal ni witeer ñaq bi sànni ko sëñ munu nee na bi ma demee sëñ Bamba lu ma gaaw Cheikh Fall mi tànki métti moo ma fa jiitu moo tax Sëriñ Tuubaa ne gërëm naa Cheikh Ibra fii gërëm naa ko bu ëllëgee dina ko topp bu ëllëgee lu taq ci Cheikh Fall xam ne gërëm naa Cheikh Ibra xool leen tey ni Baye Fall ni ñu yokke liggéey maam Cheikh Fall bi wallaay yokk nañ bu baax la sa yem di wax ne ku yokkul yaa wàññi waaw waaye yokk nañ de xoolal junniy xar yi jàll waaw sëñ Cheikh jëmm rek junniy xar seetal loolu te moom sëñ Cheikh jëmm rek la de te teewul ma nga ca liggéey ba te sëñ Cheikh jëmm dong la te yàqalu ko liggéey Mbàkke bool déedéet ak yeneen yi ñëw suñu waaw ak yeneen yi ñëw posté boobu xam nga fu ñu ko jëlee maam Cheikh Ibrahima Fall xam nga mooy Baabul Muridiin waaye bu dul loolu bàyyi góor ñi mu jox ko mu rafaate la ko Serigne Cheikh Fall bàyyi góor kenn ku ne xam ne ñëpp am bàyyi waaye bàyyi góor ñi ba mu ne maay bàyyi góor ñi ku jëm ci yàlla ci man nga yaw bàyyi góor ñi da ko rafaate la Cheikh Fall bàyyi góor te boo ne bàyyi góor ñi nga xam ne kër Cheikh Fall boo ne Serigne Cheikh Fall ñu ne Cheikh Fall man nga ni bàyyi góor ñi nga xam ki ngay wax ndigal yàgg fi lool te kenn judduwul kii ko yor tey judduwul te boo nee Cheikh ñu ne man Cheikh nga ne Cheikh ndigal ñu xam ne kër Cheikh Fall la dëkk waaw nga ne sëñ Bassirou nga ne sëñ Bassirou ñu ne ban Bassirou nga ne Bassirou Fall alxuraan daakante alxuraan mu dëkk kër Cheikh Fall yooyu mu joxe nag ba noppi nag li ma la waxoon léegi ci fàkku ga dañ la ko rafaatale Baye Fall lu mu joxe jéggi na ko jàll leneen lay xool amul Baye Fall di joxe di gestu ginnaaw te sëñ Mor am na fi mu ne ñoo xam ne bu ñu joxoon fukki junni képp tàmbali koo naw waaw Baye Fall di joxe ay millions duñ ko xool sëñ am di Xadi Fall li muy joxe ndogu bu nappee ba teg ci millions yi mu teg jox ko mu dem day wax ne bu ma ko kenn tuddal fenn ndax kenn du liggéeyal sëriñ Bamba di ko tudd maam Cheikh noonu la meloon nee na yàlla amul kumpa moom ci loolu lay dox jeex na soo bëggee bari la loo am jox ko yàlla inna li si na astara moom ne jooju ne ci sóor Tawba Cheikh Fall ko dund anfusuhum wa amwaluhum bi anna lahumul janna maam Cheikh ko dund joxe bakkan ngir yàlla joxe sa poos ngir jëmmi yàlla joxe sa deret ngir yàlla joxe sa xel ak sa xam-xam maam Cheikh bindut Jasbul Murid la bind sa téere ci bas bariwul ngir nee na su ma bindee day mel damaa joxe lépp téye xam-xam bi kon joxe wàlla naa lépp ngir jëmmi suñu borom moo tax waxoon na si ñaari yëkk ku yem yi mbir mu si Mourou Moussa Fall Serif Assane Fall danoon képp koo xam ne da ngaa bokk ci man Ibrahima Fall te bëgg soo duggee ca bàmmeel doo fa gis lëndëm doo fa gis xataayu bàmmeel da nga jubóog Mourou Moussa Fall sama doom si Mourou Moussa Fall waaw boo ko bëggee boo duggee ci bàmmeel mu yaa daal ni boo bëggee nag boo bokkee ci man te bëgg boo dekkee doo xam fu saraat féete da ngay dekk àjjana te nga bokk ci man jubóol ak borom Kawsara Serif Serif Fall la ko wax ñaari doomi soxna sulli yi daal di yëkk ku yàngoog Serif Assane Fall la yëkkati loo xam ca kaw daal ni sama baay Cheikh Fall Joal mu ni Fall mu ni Cheikh Fall yoon naan mu ni Fall mu ni ñaata Kawsara la am
te Kawsara ga ca kees la ko waxee fa daqaar ga nekkoon te léegi ab robinet fa nekk ca kees ñaata Kawsara la am sama bàyyi ne ba mu ko waxee bàyyi safa yoon naan moo toon ni ko Fall ma ne xam naa ci yow Kawsara gi ci kees mu ne ko ak gan mu ne ko ak Touba mu ne ak gan Njaaréem mu ne ak gan mu ne Fall man kat yooyu laa xam ne ma xam daa bëriwul Fall mu ne ñokket toog te fekk daa sóonu woon Sërif ni ñokket toog Cheikh Fall sama bàyyi wuyu mu ne Kawsara gu ne adduna ak àjjana man asal maa ko moom balaa keneen naan ma yëg ko Daaru Bayre nag la toogee wax loo xam man boobu gën a la waaye fàttiwuma ko Daaru Bayre ñu ngi toog waaw muy wis sama ñoom bàyyi jël seen grand mbubb yi ak xaftaan yi faste ko téye ko def ko baas tim sëñ Asan boobu maa ngi ko moom loolu fàttaliku naa ko moom ñu téye ko di def ko baas ngir bañ mu tooy mag ñi jàmbaar la ñu woon sëñ Asan sirati xam nga sëñ Asan bu ma saana bëgg wax baatin day sirati ñetti yoon sàkkal yàlla bu ne car mag ñi jege ko buy sirati mag ñi jege xam ne lee mu wax baatin waaw sëñ Asan laayel ku la soob ku miin sëñ Asan bu ne car mag ñi jege xam ne dina wax baatin mu daal ni Cheikh Fall mag ñi wuyu Cheikh Fall yoon naan Cheikh Fall Diallo ñu wuyu mu ne mbaa jaaxle wu leen seen kër yi ngeen bàyyi ginnaaw ñëw ci Daaru Bayre gi ñu ne ko Fall jaaxle wul ndax yaa ngi fi mu ne maa fa ne maa ne fii daal nag na ngeen xamal yaar man naa sama bopp man sama boor daal ni du Asan mu jóg ñu wooye la sërif xare Badar ba mu mettee tàng jër mar ba sonal leen sërif ba yoroon fas wa jib ñeenti tànk tànk ca Kawsara di indi kër Rasulaay ñooy naan burul man sërif ma fa ba nga ko wax maa ngi toog mu li ma la wax ba nga ko wax maa ngi toog daal di wax ne bis pénc bu naaj wa tàngee ba ñuy fay jëf yi fa ñuy fay julli ak koor ku fa ñëw dama fa fekk man Asan loo fa yàgg-yàgg dama la fa fekk waaye fa ñuy fay jëf ku ñëw fekk may tibaate sëñ Asan wax lii de maa ngi toog borom Kawsara ngoog moo tax jëf rek ko wóor sëñ Mamour Ndaw moom da foofu la tegoon tànkam moom waaw Cheikh Ibra wax na ko de fa la tegoon tànkam jëf foofu la tegoon tànkam de sëñ Mamour tey Cheikh Ibra ak njabootam gi amuñu morom fi ne danaa la wax lenn bàyyi lam fi ne li ci gën a yéeme mooy koo ci tudd rek koo ci tudd déet moom nag kay maanaam day mel ne da nga naan ci moom la Cheikh Rafal subb ko déet moom waa maa wax loolu maanaam gis na tey fi ne boo toppee ci Cheikh Moussa Fall bi di ñëw ba ci Ngunda Debbo mi mën a tudd léegi te li gën a yéeme sax bu la neexee nga ber góor ñi ñëw ci jigéen ñi ba tey soxna xool soxna Fall jëgg waaw mii nga xam ne yaayam xam nga moom maam Saliou Fall ko meññi waaye soxna Fatou Tambe du Cheikh Ibra ko yoroon waaw am nañ ay leer sax nag mooy ndeyam waaw waaye fi ne ñëwal ci soxna su Fall Njare nga xam ne waaw maa ngi ziar bu baax sunu bàjjen soxna Awa Gueye di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu amiin amiin yaa rabbi xoolal ba mu gënee jamono Cheikh Ibra dana cërub góor lañ ko fàggu ci soxna su Fall waaw mu Cheikh Ibra sëñ Sidi Moxtaar mi mas na ko yor sëñ Sidi Moxtaar moom waaw ci ca Mbàkke Kajoor kooku du ko ne xoolal soxna Ummi Fall booy maam Fatou Fall Ousmane nga xam ne at la fi def ak at mu manqué tuuti la fi def ak bàyyam waaw ku doy waar la waaw te borom musóor la woon waaw te man te kat waaw ba bi mu fiy jógee waaw ba bi mu fiy jógee laa la wax de waaw Cheikh Ibra ñëw na ci moom waaw loolu maa ko dégg ci làmmiñam xam naa ne li may wax léegi rek daa am lu may moytu waaye kon ku mel ne sëñ Idrissa Diop bi nga may dégg xam ne li ma wax waaw moom sëñ Idrissa Ndiaye waaw bokk nañ ci ñu ko taxawu fii bi mu fiy bàyyi ko la ilaha illallah te man dégg naa ci làmmiñam mu wax leen ñoom ne leen bi ngeen di ne ci biir léegi seen maam a ngi fi woon waaw moo tax ñaari ñu bëri bagage lañ waaw léegi yooyu yëpp nag loolu nag xam nga loolu da nga ciy xamee ne waaw Cheikh Ibra cër bi leen cëral waaye xoolal tey ku mel ne sëñ Abdou Sakkour Fall ci xam nga ko yow borom pis ba waaw ma ngoog yow kon xam nga li xew borom pis ba waaw nga xam ne sax mag ñi wax nañ ne ni Cheikh Ibra kàddug Cheikh Ibra sax waaw soo déggaan sëñ Abdou Sakkour da ngay defee ne Cheikh Ibra ni ci biir di wax ay bagage Cheikh Fall la yoroon ñu dañoo nuroo ci lépp Cheikh Ibra mag ñi daan nañ wax ne daawul déy lu bëri daawul déyal sëñ Abdou Sakkour foofu la newoon waaw te kat daana wax ne man Abdou Sakkour sant Thiam indiwuma ci mbaar mi ba maanaam man illee door dugg ci mbaar ay ne woon duma fi bàyyi ko tooguma Cheikh Fall danaa ko doon ba xëy doon ko moo ko mas a wax ci biir mbooloo waaw te booba ñëpp a ngi fi Baye Mbaye kenn xam ne ma ko nekk lu doy waar a ngi doon nag danaa ko doon ba xëy doon booba ñeneen a ngi fi de ñoo xam ni waaw lu doy waar a ngi ponkal waaye mu xam li xew day Cheikh Ibra Fall waaw ndax man Baye Cheikh kan moom wax ca xaayaan na ma Baye Modou Kane Doyoly bàyyam moo ko ne Cheikh Ibra toog fii na ma Modou Kane Doyoly ma ne Fall mu ne Modou Kane Doyoly ma ne Fall mu ne maa ngi dem kat doom waaye dana delsi waaye kër bi mu des Abdou Sakkour lay doon ci léegi te tey xoolal njabootam xoolal sëñ Fall Abdou Sakkour doo ko dégg ci dara déedéet
lépp maanaam fees dell ba pare na dégg. waaw lépp waaw daa mat li mu doon. xanaa xamoo ne ndox bu yëngoo ndab la feesut. gis nga dégg. te fi ne nii. boo fi ne boo jugoon foofu tey. piisam boobee. waaw mas nañ ko koo laaj mu ni amul bët bi amul jotug àdduna. waaye lu sàmm di lijjanti ci kaw lu ko ump ne mu ci sim sakoor. cey loolu. bët bi amul jotug àdduna waaye lu yàlla te xool Sëñ Fall day piis maanaam. li nga wax ni mbir ngi ci de. maam Cheikh Fall moo dul nit. du nit xoolal tey sëñ Aliou Fall Mboor. ci waaw ci daana wax ne man ñi may Aliou mu njëkk ma bàyyi mbéykan xandi nee na ma bay nuy ji sëñ Touba Jolof ba mu ne nikk ci soo loxol sëñ Aliou kaddu gam ko njëkk a wax mooy sëñ Touba Seera Fall la Seera Fall sa bay waaw comme ko téye boo ko masaan sëñ Aliou waaw wallaay li may wax nii nag mat li mu doon sëkk nag xoolal sama maam di jur sama ndeyam a ko nettali waaw lu wér la kaddu gu wér nga wax moo ma ne bu sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi masaan ñëw Mbacke da koy woolu daana koy yendal ba ngoon jot du ko wax dara mu yeewi ko mu bay mu def am na bis boo xam ne sëñ Abdou daf ko ne xanaa xamoo ne Aliou Fall saa boo fi ñëwee di la woolu dafa am loolu dama noonu su ma ci yeggee wax la ko ndax kër Seera Fall kat yaatu na waaye sama borom da dogal mooy sama cër te nit day fonkub cëram waaw ci lu wér ku ko waxoon loolu sëñ Abdoulaye borom dër bi léeg-léeg tax nga borom dër bi moom keneen la woon waaw mu ne ko waaw parce que moom mooy taaw géej gi waaw moom waaw seen borom dër bi allahu moo di jenn waay kay mooy jàpp doom def ko ni bàyyi ñu bokk ba na taxaw Abdou di ba mu xartu waaw boo ko gisee muy sàmm nday Cheikh Bamba ñëw nuroo jotaay ndax nuroo yaram nuroo sewaay nuroo deret ci leeram nga doxin nuroo waxin nuroo jëmme mel ak defin sëñ Abdou sëñ Touba la bu taxaw sëñ Abdou moom sëñ Touba la waaw loolu di wér na am naa ci loolu leer na nañ loolu moom sëñ daa waaw sëñ Abdou borom dër bi sëñ Touba la de te kat ndeyam sërif la waaw ndax tey jii sëñ Baye Lam sama maam ji jur sama ndey moo ma ne bitig bi nga xam ne maag Baye Innam Sëy ak Baye Cheikh Fall Guy gi Innam Sëy doomi soxna doomi sëñ Ibrahima Sëye waaw moo soxna Juma Sëye bokk lépp mooy jur sëñ Murtalam sëñ Fall waaw Innam ne Abdoulaye lañ ko tudde xasida googee waaw Baye Innam ak Baye Cheikh Fall Guy geeg waaw sama maam ñoom sëñ Fallu kii may wax ni moo jur sama ndey moo ma nettali moo leen boole woon ak benn naar bu nekk Mbàkke ñu fay jël marchandise di ñëw booba Touba mosquée ñoo fa yor ay juma waaw ñoo fa yor ay kii ñoo fa yor ay boutique laa bëgg a wax waaw ñoo fa yor ay boutique waaw léegi ñu fay jaay di wersi ji waaw ne bis damaa peese gan waa libaru gura waaw xam naa ne ëpp doom yéesut doom ma ne tey damay siyaare ji sama sang ba ca Daaru Rahman ma ngàbbu gan waa libaru gura bi mais bi ma ñëwee ba daaru di dugg dajeeg Baye Thierno Ndiaye moo daa dawala sëñ Abdou doomi soxna Fat Fall Seexa ak sëñ Mour Ndiaye julli waaw ba ki néegu sëñ Abdou la woon waaw Thierno Ndiaye Baye Thierno ak njabootam ngi dund waaw ma laaj mu ne ma ku baax kaa ngi toog mu ne ko yëglu mu ne ma yow kat fi nga dëkk jàll waaw nee na ma ñëw ba sës ci cadre bi daal di nuyoo sëñ Abdou fay ma ci ab diir mu ne ma bismillah ma dugg si ma nuyu ko jël gannaaw liibaru guro bi jox ko mu téye da cay sans borom sëñ Abdou borom dër bi laay wax de waaw daan na ko dajewoo Thierno mu ne ko ah kay mi ngi noonu di génn mu ne damaa toog moom yàlla sama xel ne ci gannaaw liibaru guro moom lay yónnee Thierno ne ko te yaa ngi ko yor di ñëw parce que ngoog de waaw ci sëñ Abdou borom dër bi kooku laa la wax ne la nag noonu la meloon na sëñ Aliou Fall Mboor fii ci Ndakaaru daje nañ fi ñoom ñaar am na lu fa xewoon moo tax li nga wax rek doomi sëñ Touba Cheikh Fall yi koo ci tudd waaw xam nga Baye Serigne Sylla Baye Fall dafay wax lu am solo fii daf ne doomi sëñ Bamba ju ne bóoli la palaat ba koy upp mooy doomi Cheikh Fall ak yenu maanaa moo tax gis nga li nga wax ni dafa yenu maanaa ndax liggéeyub Serigne Touba li fekk maam Cheikh Fall ñëwagul sotteegul la Cheikh Abdou Lahad Mbacke waxoon Sërif Assane Fall borom Kawsara sëñ Abdou Lahad da ko noonu Assane mu ne Fall mu ne ko su sëñ Bamba daan liggéey lu bu yeexee Cheikh Ibrahima ñëwul waaye man su muy liggéey lu man Abdou Lahad bu yeexee rek Assane yaa iseegul Baye Fall da mënta ñàkk ci yoon wi xam nga lu tax yoonu murit bu amul Baye Fall ceeb bu amul xorom la allah kulli xaal mënta ñàkk koo fi gis nag muy kontar Baye Fall yitte woon a Baye Fall du ko mënta am kenn ku ne bëgg nga ponkal mu taxaw sa kër soo yónnee mu dem boo diglee mu def doo ko gis ci looy tere boo laajee mu jox la bu amul ma jàll jox la ko te Cheikh Fall loolu daan dund li mu dund te wane ko mooy jëf te doo ko geestu dund yàllay kese wan ginnaaw àdduna bëgg lislaam bëgg nit ñi wàcce sa bopp sëñ Mamour Ndaw jëmm ji la won ne la yaa ma gën
te yàlla néewul la yaa ko gën moom moo nangu nga gën ko kooku boo xamee rek moo la gën bàyyi faa la ngoog bu la gis rek jàpp ne yow yaa ko gën te da la war a jox xoolal Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu daa wax ni Serigne Saliou da ni waaw Serigne Saliou wax doomi Serigne Touba la wax de waaw daa wax ni Cheikh Rafa la ko nettali ne ko Saliou mu ne ko Mbacké mu ne ko jamono ba may nekk Ndaay Fall dëkk bu ñuy wax Ndaay ca weti toggu Serigne Saliou ne Cheikh Rafa la ko ne ba may nekk Ndaay Fall di fa liggéeyal yàlla am na génn guddi gu ma yàlla baaxee andil ma jëfi mboolem ku mos a bind ci àddina ci gaañu baax ñi jóor ko nee ma di ko xool man Cheikh Ibra andi sama jëf man kenn teg ko nee ma koy xool ma gis sama jëf ni mu sudee jëfi gaañu baax ñi ca kaw te booba gisuguma sëñ Bamba sa baay di ko wax sëñ Saliou ci moo tax sëñ Saliou ni Cheikh Ibra ba muy raw ñëpp gisugul ku tedd ki déedéet maam Cheikh bu ñëw ci sëñ Tuubaa fees na dell bay tuuru dimbali jaam ñi moo tax mu ñëw yàlla mission Cheikh Ibrahima Fall mooy xettali bindee fi wan leen yoon wi moo tax muy baabul muridin baabul muridin nag des na ci waxtaan ndax gis nga baabul muridin fi ñu ko bëgg a teg du foofu du buntu murid gi ci kër sëñ Tuubaa déedéet al murid mooy ki nam laahi yàlla ki nam ma dem ci sunu borom la wax képp ku jóg jëm ci yàlla murid nga tijaan nga laay nga koo maa doon Cheikh Fall sa buntu noo koy xamee laa ilaaha illa koo ko fa bàyyi dem sawara te bu dul woon ak Cheikh Ibrahima Fall kenn du ko dund maam Cheikh Ibrahima Fall la bari ñoo ko contre ba noppi xamuñu seen tànk fi ñu koy teg ci Cheikh Ibrahima Fall te bu dul woon ak moom doo dem yow maa la wax loolu ni nga koy xamee mooy jamono bi ñu toll képp ku jël sa alal di ko ormaalib sëriñ rek Cheikh Ibrahima tax waxuma la taalibe yi sëñ Mamour Ndao mais kilifa diine yi ñoo war a njëkk gërëm Cheikh Ibrahima Fall ñiy kaalawu yor mbooloo di nangu addiya di samp ay daara di tabax ay kër di jënd ay oto te sant Mbàkke mbaa jenn maa buso ñoo ñoo war a taxaw gërëm Cheikh Ibrahima Fall wutal ko bis boo xam ne sant maam Cheikh Ibrahima Fall lañ koy wooye ni ku yaakaar sëñ Bamba ñu ngi sant Cheikh Ibrahima Fall fi Mbàkke toog maam Cheikh leen fa teg lan moo waral Cheikh Ibrahima kenn musoo gis ci daara bëccëg waaw bastam déedéet fajar mu génn daara yi dem bu guddee mu ñëw di root ndaa yi bale kër yi bare daala ji root ndaa yi bu yëpp fees balaa fajar jot xot génn dem na ci àll ba kenn doo gis Cheikh Ibrahima Fall ci bëccëg liggéey guddi bëccëg maam Cheikh Anta Mbàkke daana toggalu ay ñam yoon ko ay taalibe ñu dugg ci forêt bi di wër Cheikh Ibrahima Fall di ko jox ba mujj bi ko gisul maam Cheikh Anta ni da ngeen di seet barab yu lëndëm yi xuru lëndëm yi ngeen taaj ko fa dem Cheikh Ibrahima Fall ci fu lëndëm lay aw daal ni Cheikh Anta ni man bëgg Cheikh Ibrahima awma ci sago ndax li mu bëgg Sëñ Tuubaa ci ba mag ji buñ taajee dab yi ci àll bi maam Cheikh Ibrahima Fall buy gor di gor ba yem ci ndab ubbi ko muy aw ñam daan lii de xam naa Cheikh Anta borom nga da ko bëggoon loolu lii de xam naa Cheikh Anta waaw ndax xam nga Sëñ Tuubaa dañ ne ñoom ñaar dañ maa seqoon in raama hilman aw raama xunman ilman bi Cheikh Ibrahima Fall la xunman bi Cheikh Anta comme mi la jox Cheikh Anta xam bi la jox Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh ni mu xamee Sëñ Tuubaa ku ko xamee Sëñ Tuubaa amul julli googu ma yàgg nettali ci njaareem ci julli sërif boobu def ko ci ay kaset boobu mu ne defoon moo xewoon ngir ñu xam ne Cheikh Ibrahima bokkul ak nit ñi mi ngi njaareem kër Cheikh Sëñ Tuubaa ngi kër gu mag sërif bi jógee gànnaar ñëw ci Sëriñ Bamba ni ko taxaw maa jóg yéefar bi nga àndal ma tax a jóg Cheikh Ibrahima Fall lay misaal Sëñ Tuubaa ku mën a muñ la sëñ bi ne ko ku mu doon mu ne ko ki ñu wooyee Cheikh Ibrahima yow doo faat waxtu te moom du julli waxtu te nar caa ànd ak mbooloo ëllëg day yàq diine ji Sëñ Tuubaa jóg taxaw ci mag ñi ne ku fi xam kër Cheikh Ibrahima am ci mag ñu ko ne xam naa ko muy doxal wool ma ko ba ñëwee ne ko kaay wuy Sëñ Bamba man sama baay nee na ma Cheikh Ibrahima boo ñëwee doo ko ne kaay wuy Sëriñ Tuubaa da nga koy féete ginnaaw ndax boo ko jàkkaarloo ne wuy Sëñ mag bu ne bërët da lay teg ci mag bi yóbbaale da nga koy féete ginnaaw tudd ay baati sikar mu ne loo xam ne ko Sëñ Bamba woote mu ne ñokket moom daawul toog jublu penku day toog jublu kër Sëñ Tuubaa ndax day xaar ndigal Sëñ Bamba woote mu ne ñokket di dem keroog nee na ba muy dem li mu sol da koo jaawale bañ naan ko Fall daa jaawale mu ne ngeen defar ko doom uma jot Sëñ Bamba woote di dem di jàpp yi dem nag buy dem day jàpp di jàpp di dem ngir yóbbaale njàpp mu tooy Sëriñ Tuubaa ba mu yeggee sëñ mag bi ne ko Ibra Fall sërif boobu yaa ko tax a jóge gànnaar waxtaan leen te Cheikh Ibrahima noo toll ci àddina koo doon te doo Sëñ Bamba doom la lay wax ñu ko doom ko noo mën toll doom rek ñu ko doom ana nga bàyyi ko yaay kan mu ne ko ana sëpp Seydina Muhammad min ahli dayman mu ne ko looy dox mu ne ko lu tax waxtu yàlla bi naroo ko jul te nar ci ànd ak mbooloo Cheikh Ibrahima ne ko lii taxoon Sëñ Bamba ne moon bu déggi dex gi jëm gànnaar na nga yem Ndar da doon bañ ma xam seen sàggan gi waaye xam naa ko doom ay ñàkk julli rek mu ne am ko dinaa la ko woon léegi dama la ko wax dama la koy won tàkkusaan jot
sëñ bi joxe ndigal ni waaj leen tàkkusaan te ngeen jiital naar bi daal di wax na sëñ Tuubaa moom ni donte xam naa ne gan du jiite sëñ Tuubaa ku doy waar la ni donte xam naa ne gan du jiite waaye maa sañ lu kenn sañul waaw daa am lu muy jàngale ndax bu tëboon def ko te waxut loolu ñu ni na maam Cheikh Rafal sëñ bi ne nga ànd si julli gi mu ne bisimilaay nekkete mbir la ci bëgg a wone njël sa tala yi jàpp ma ngay bing rek ñu ne ko yow la ñuy xaar de maga moo wax lii de maam Cheikh naa yoom ci lan ñu ne ko jàpp mu ne maa leen njëkk a jàpp noppi naa ñu ne ko déet laa la góor fik satala nag gisuñu ko de mu ne doom lu ngeen di jàpp ndox ñu ne ko waaw looy jàpp de mu ne ndox day woo mbaam ngi gis doom lu ma jàpp ci ndox jàpp na sëñ Bamba ndax fa mat a sellal sax Cheikh Ibrahima neen ndox yëggu fa jeex na waaw loo xam nga loolu mas na koo wax ci man sa waxtaan day sel waaye dama fay fa may man mas na wax ni fukki buntu laa yor yoo moom yoo xam ne maa ko yif caabi maa ko téye ñaari buntu laa ubbi sawara nar a fees doom muy rëm jaam tëj juróom-ñett yi fukki buntu laa yor yoo xam ne maa ko moom man Ibrahima Fall su ma neexee lépp feeñ waaye ñaar laa ubbi sawara nar a fees mu tëj juróom-ñett yi doom ñaar yi ubbi mooy ñàkk julli ñàkk woor sawara nar a fees dell léegi julli googu biñ la xaamalee naar bi sëñ Mamour Taw dañoo kàbbar rukoo tey ci wóom yi rukoo maam Cheikh génn julli gi taxaw fee ni ko moto muy limaan mënoo maa jiite da ngay gone ban julli bi sëlmal naar bi mer ne ko lu tax nga génn julli gi mu ne ko julli gi tàkkusaan ci jareen ba ci wute gànnaar mu ne ko gànnaar gan mu ne ko yow sa kaggu xam-xam ga nga roofoon ci sa ron der ba doon ne ko ci sa maam ni booy ñëw njaareem andil ko sëñ Touba fàtte ko gànnaar ca la sam xel dem ba sam xel génnee njaareem jéggi dex gi laa génn julli gi mënoo maa jiite daal di rocc ci kaggu gi ci jibaam moom Cheikh Ibra ne ko kaggu gaa ngi dem naa gànnaar ba ñëw sëm ni xam naa la fi xew jox ko sëñ Bamba sërif boobu ba mu demee ci sëriñ Tuubaa ni ko Cheikh Ibra mais ba ko neexee bàyyi julli maam Cheikh daa fa res ni ko doom da ngaa juum bàyyiwu ma julli de man julli naa waaye man ba muy sëlmal kenn kàbbarut doom waxi na ngoog moo tax mu jommal gànnaar naar bi ko woyoon da ko njëkk a kontar sa koo woy Cheikh Ibra xat fuxta rijaal Cheikh Ibra xat justal ma jàll Ibrahima Fall innakal kamal ko kontaroon Cheikh Fall moo wax loolu Ibrahima Fall la muy sal xam nga moo tax loolu moo tax Serigne Touba teg ko loxo ci mbaggam ni ko yaay Babul Mouridine ba mu ko koy wax kenn waxu ko Cheikh Ibra ci buntu yoon te léeg-léeg nga dégg ko naan Cheikh Ibra bàyyi ndax man xam nga dafa am lu may daw toujours loo bëgg mu leer sax laa bëgg a wax mooy sëñ Mamour bàyyi fale nañ xamaat seen bopp waaw xam ki nu yor mooy kan xam li ñuy dox mooy lan ba sellal seen jëm ormaale ko maam Cheikh Rafal Baye Fall du dem sawara kenn werandiwul loolu waaye takku jëm day tax nit xebet Cheikh Ibra jaare ko ci yow maam Cheikh tilimutoon saltewul ñu koy firnde laa ngi nii rek waaw bonul soxorul iñaanul foo ko fekk daa xoromu di sol lu set bëgg ab sëriñam di jaamu yàlla mësta mooy yàlla li gën a seer ci sol moom la sol muy palmaan waaw def ko no te waaw palmaan lu seer la woon lu seer di jëmmi avocat nag ba noppi nag daan wax ni ñu ngi may tuumaal doom waaye tuuma ji maa noon sëñ Bamba maay sëb sën loola waaye nar a xëpp na ma ko xëpp daan ne sagari sëñ Bamba man mën naa koo barkeeloo samay sagar sëñ Bamba soxla ko moo tax Baye Fall laa woon doo ko dégg murit laa woon nag mën naa ne doon Baye Fall mais Baye Fall laa woon du mën naa ne foo dem kenn du la laal duñ la soxla daal di wax moom Cheikh Rafal daal ni ndax léegi ñu tuumaale ko affaire xam nga léegi sëñ Mamour seet loolu Baye Fall gi booy tàpp paso jigéen sax ñu ni Baye Fall la nga ñaaw làmmiñ ñu ni Baye Fall la Baye Fall niwul foofu safaan boo def rek waaw ñu ni Baye Fall la maam Cheikh benn baat dama sox lu nuru saaga te da koo leer ba ñu xam ne saagawut daa taxaw fii digg Touba boobu gor bu bees la mu yëkkati loxo ca kaw la ma liif ko do bajj ngëj wacc loxo yi bajj ngëj xaw a nuru aw saaga mu naa doom te ma koo leeral xol yi daa jaxasoo de ak xel yi ñu ne ko aw faal mu naa bajj lu mu doon ñu ne ko baag ji mu ne ëlbati ko muy ji nag baa mu ne jàpp lay firi ngëj lu mu doon ñu ne ko keef ak ji mu ne ëlbati muy ji ne keef muy jag lay firi jàpp jag laa wax doom bala ngeen a jaawale samay wax dañ ko dégg waaw léeg-léegi nga gis koy mooy yàlla ni Baye Fall la sama wajur nee na ma am na ko Cheikh Rafal ma sa yónni ndox ci këll mu dem di rooti ndox ci teen ba ñëw di ko andil si jiyoot la benn jigéen mbedd mi sew seen mbagg yi laalante mu tuur Baye Fall bi tuur ndox mi ndax araamal ko teg fa këll ba dem daara ca jël paaka teg ko ci fourneau upp ko ba paaka bi lakk ba xonq mu dagg fi ko ndaw si laal sànni ko
rus naa bis penc ba sama yaram wi ma jàkkaarloo Cheikh Fall naa ko dama mooy yàlla moo kooku fu mu tolloon maam Cheikh Fall wax ci làmmiñ moom ni képp kuy jaamu yàlla di liggéeyal yàlla di tarbiye suñu borom ba sa diggante ak yàlla dox tuuti ba nga xam ne léegi nga gis yàlla nga jël sa loxol ndeyjoor jox ko jigéen joo takku sam xel ne yara ci moom mel ngeen ni ku mës a xel yàlla wenn waxtu soo faatu ko rek sa waraay sa kër mooy yow jox loxo jigéen ñu bind bàkkaar nga ñàkk la nga amoon yow nga lëngoog jigéen te ne Baay Faal nga yow naan sàngara daanu ci mbedd yi ni Baay Faal nga maam Cheikh doxul ci yooyu li mu doxoon mooy lii sëtam yi def tey jël seen bakkan ak seen ru joxe ko fas yéene jeexal seen doole ci lislaam loolu am joxe ko ngir jëmmi yàlla du ñu jëw taluñu ko du ñu xeex ci mbedd yi taluñu ko lu ñu bay joxe ko ngir yàlla amuñ lu ñuy denc Baay Faal dencut dara li mu denc mooy sëñ bi bankub sëñ bi la bu sëñ bi wootee mu dem bu laajee mu joxe bu amul wuti ko su ko amee indi ko Baay Faal du wax awma day dem wuti boo amee indi loolu la Cheikh Fall jàngale Sidi Ibrahima yoon yëpp mooma lu fi baax mooma di Cheikh Fall moo tax mën a yoonu su doon ngoro la bu tasee can nga mën lañ koy delloo waaw waaye Mbaye Lamp wax nga ma léegi ci biir laata ñuy tàbbi am na dénkaan yu Cheikh Ibrahima doon dénkaan bëgg a ñëw waaw góore waay surtout fu jamono toll waaw foofu jara waxtaane am solo lool ndax Cheikh Ibrahima daana tomb waaw comme ni sëñ bi daa tombé waaw jamono jii sëñ Mamour na bu dellu si waxtoon njàngaleem Cheikh Fall àdduna baax daa toog ba bés loolu fi gis muy dox maam Cheikh waxoon na ko mbon yeeg taq yeeg tilim yi ba noppi ñu iñaan teg fee njàngaleem Cheikh Fall danoon Njaay Roqee mu ne Fall ñetti yoon mu ne ko bisa ngi ñëw ba àdduna catee seen naa lu bon ci jamono te mi ngi ñëw ko Fall lu mu doon mu ne ko dinañ dem ba jigéen ñi di roy gëléem yi àdduna ak may déglu nag dinañ dem ba jigéen ñi di roy gëléem yi su boobaa mattum sawara taxaw na doom ñu ne ko Fall lu mu doon loolu mu doon mu daa gëléem lu mu baaxoo nos ci bakkan bépp jaaro bënn ko xëcc di womat ñu ne waaw mu ni jigéen dana dem ba bënn bakkan ba def ca jaaro su boobaa su ko yëgee su ko yëgul nos ga ko koy womat mooy iblis ma ngi koy xëcc muy dem sawara la jëm de kàmmuk sawara Cheikh Fall lay wax de ana ko jigéen ñi dinañ roy ëllëg tamit gëléem ci yenu jigéenu gëléem bi ci digg ginnaaw gi boos bi loolu ci digg ginnaaw gëléem nee dañ dem ba jigéen ñi yenu ko su waa mattum sawara doom ñu ne ko Fall mooy la muy lii mooy mees si jigéen ñi yenu léegi seen bopp yi sawara rek amul masla sëñ Mamour daan ni Njaay Roqee mu ni Fall mu ne ko ceddo yi nu ñuy giñe mu ne ko sama gañoog bàyyi Cheikh Fall ni ko den dem ba jëmmi jamono gaño yooyu day wàcc ci lupp yi su boobaa barke jeex ngërëm jeex ñu tabbi sawara mooy lii góor yi def te xale góor yi sumi seen tugga fii ku koy def ku nekk waatal ni sawara la jëm maam Cheikh jàngale woon loolu waaw amul werante njàngaleem Cheikh Fall foog ñu dellu si ko adduna gis ni nit ñaa ngi dox di def la mu doon aaye ñi ngi ci la mu waxoon danaa amit mi ngi neen den dem jëmmi jamono ngi ñëwi yii dafay jóg te li ko fiy jële musiba ñuy lan mu ne l'islam den dem ba tubaab bi jële ko fii ji te fii mi ngi ko fiy jële waaw deneen demit ba sell jigéen jële ko fii mi ngi fiy jóg Cheikh Fall ne boobu ngërëmay jeexi su ngërëm jeexee sa yoonu sawara ubbi ko na doom daal ni ciy man sans yoon dana ne ŋàpp dana ne yang dana yegg rëkk fu mu jëm te dana set dana leer waaye ku sa bàyyi gërëmul sa ndey doo ci aw Cheikh Fall lay wax ku sa bàyyi gërëmul sa yaay ak loo bari ak may doo mën a jaar ci yoonu Cheikh Fall mi dund Cheikh Fall gëm ko doo faaw yëf yaa nga foofee nag wala Cheikh Fall waxoon xam nga sëy yi maam Cheikh wax na ci waaw maam Cheikh bàyyiwut dara nit ñi ñoo jël njàngale maam Cheikh bés ko teg seen tànk nanguñ koo xoolati di wax li leen soob waaw waaye leeral na lépp ci àdduna lii nga xamante ni doom juy dox xam nga sëñ Cheikh Fall Baye góor mi nga xam ne ab sëtam la bind na téere waaw ci ay sëy te moo jur baayam sëñ Mourou Moussa Fall te sëñ Cheikh Fall Baye góor di wax ni bari waa na ci mbooloo kuy wax ci mbooloo bëgg wax ñu noppi loola négal bañ laaj la fekk la ko def mooy sa ndey daa am baat cib sëyam nga ñàkk baat ci mbooloo ku sa ndey am baat cib sëyam bu ndax dani soo wannee baat baa ngi dugg ci sa biir yow ndaw si di xaar sa doom buy génn da ànd ak moom buy génnaale baat bi lu mu wax ci mbooloo kenn du ko weddi soo lànkee doo war na baat nag bu sa doom génnee du yor baat du indaale baat lu mu wax ñu noppiloo ko te jigéen ñaa ngi bàyyi xel loolu te njàngale maam Cheikh Fall la ci la maam sëñ Cheikh Baye góor jël bind ko di ko leeral par benn lu mu bind téeram rek Cheikh Fall la ko waxoon
léegi nag maam Cheikh ndax daana wax ne ku ma jox loxo ku sukk fi man jox ma loxo rek naa xam ne ndeyam doon sëy. waaw loolu sa jëmm la koy xamee. waaw ci yàlla. léegi nag maam Cheikh tegaat ci ni jamono ngi ñëwi doom bu demee ba cate barka jeex lu tax barka yi jeex ngërëm moo fiy jóg jigéen ñi sëyeetu ñu leen jox ngërëm ba noppi nee na boobaa bay boo ngeen jàngal ngone yi charia Cheikh Fall ne bu ngeen demee ba noppee gis sama doom ci kaw suuf doom bi sëñ Bamba nekkul ci kaw suuf jàngal leen xale yi charia ñu ne ko lu tax muy dañuy doxee doolay yoon wi te duñ jëf-jëf yoon wi yëg si nañ ci waaw ci lañ toll de. xoolal ñiy wooteeg Baye Fall te seenuñu Cheikh Ibra gisuñu ko dunduñu maam Cheikh ñoom gisuñu Cheikh Fall xool ni mu baree boo génnee tuuti waxuma ay Tuubaa ak njariñ waaye génnal tuuti ci biti gis mbooloo mu topp jenn doomu aadama woote wak Baye Fall te bu guddee la ñuy fanaan neexul yàlla neexul yoon ci yàlla Muhammad te nee nañ ay Baye Fall lañu. fond de commerce lañ koy def rek. waaw ak doxale ko seen i mbir ndax xam nga booy woote te woote woo ci Cheikh Ibra. waaw doo gis kenn du ñëw. waaye nag dañuy woote ci Cheikh Ibra ba ñu ñëw ñu ne fa nit ku Cheikh Ibra di wan nañ seen bopp. war nañ seen bopp nag su boobaa maam Cheikh moom nee na dañuy war seen bopp ndax danaa mës a yëlbu ni ginaar ak jaboot ci digg manding su ma yëlboo cooj bu wadd li ci këf la dem toll nañ ca nag Baye Fall gaa nga segg boppam moom. te kat Cheikh Ibra Fall nee na mbooloo topp la te xamoo foo leen jëmee. waaw nee na wàcc leen fa taxam fa nga jëma ko gën. moo gën bis penc ba nee na lu ngeen fi gis ëllëg muy riir mat ma rek la ndax doomi soxna yu jàngul tër bi yewul bàyyam faatu mbooloo ma dagg topp ko Cheikh Ibra nee du xam fi mu jëm bay xam fi mu jëm rek kenn. jeex na loolu nag moo am léegi yaatu na léegi mbooloo mu ànd ak jëmm joo xam ne moom mii dox xamul fu mu jëm day këlëng-këlëng rek te li gën a garaaw ci adduna mooy lekk addiye ca matoo ko Cheikh Ibra nee na addiye ki ko soño jël lekk ko di woote mbooloo ëllëg jëmaleen bis penc day mën a jaaxaan ci kër garab xam garab gi ko tiim ñaata xob la ak tur yàlla wi muy gelewe boo ko xamul bu lekk addiye benn ñaareel ba nee na boo mënta ne ci jéeri ji jën yi xeex ci géej gi nga mën a toog fii teqal leen atte jën yi teqal leen xamal leen ka tooñ ak kañu tooñ ba jën yi nekkaat benn bënoo ko bu lekk addiye bul woote mbooloo nit ñaa ngi may dégg addiye yombul diis na Cheikh Ibrahima Fall nag moom jël gum ko jël gune da ko nangoo joxe waaw te joxe jël na ci ru bañ maam Cheikh ne joxe karoog bakkan la doom boo xëccee borom jooy ne na ku la dàq joxe addiye bu nga njëkkante yàlla mu lay jiitu waaw Cheikh Fall wax loolu ku la dàq joxe bu la njëkk waaw Baye Fall boo gisee li ñuy def xam ne am na fu ñu ko teg maam El Hadj Malick ba mu jox Sëñ Tuubaa addiye jox na Sëñ Tuubaa addiye royee ko Cheikh Ibra bind ca këyit wa kaamilu alxuraan la ko jox bind ci këyit wa haddiyati mujjibuha tilaabu muhabbatan yaa ayyuhal hawaabu addiya gi sama addiya man Maodo mujjibuha lu ma war la itilaabu def naa ngir cofeel gu am ci yow Mbàkke yàlla nekk la sopp tex ko jox addiya tex jox naa la addiya ngir cofeel sëñ bi daa ëbbati këyit wa ni ko jasaaka mu xeeral jasal wahaabu wa fi sifal widaadu la tartaabu fa kayfa laa wal Mustafa imaamuna fala xirimu laa nahaabu lii la sëñ Tuubaa bind Maodo yàlla na la yàlla fay ngeen ngi fay li nga ne sopp nga ma kenn ko werante xanaa ku nga dem sa waraay ku nga dem àjjana di werante ne sopp nga ma yow Maodo lu tax doo ma sopp fa kay falaa lu tax doo ma sopp wal Moustapha imaam naa njol maaka su imaam maa yow yàlla digle mbay mi njol maaka moom tool bi te may jëwriñ ji man Ahmadou fa ma nga sopp ma mu ne ko dama yooyu sa waa ji kan lay roy Cheikh Ibrahima Fall xam nga moom El Hadj Malick mas naa gane si maam Cheikh waa El Hadj Malick mas naa yenul Cheikh Ibrahima Fall yenul si ko ca Ndar waxtu julli jot maam Cheikh Fall li xamal na El Hadj Malick ba mu ko leqaam mooy da ko ni dama julli ndax musuma gis sëñ Bamba di la julli loo bu ne ko da ngaa maslaaj sa bëgg ba bëgg maslaaj sa bëgg rek loolu rek la ngir nga waaw ku amoon orma la waaw loolu ko xam li muy dox mais xar yim daan yónnee Gabon El Hadj Malick moo ko entraîné ci loxol boppam nañ xam ne Cheikh Fall mooy Sénégal ndax dam ci jublu woon mooy bëgg na lum xam na ne lum laal sëñ Tuubaa bëgg jeex na ndax sell nga nekkoon ci moom waaw daa seetloon Maodo fóori ji maandu la woon waaye ñaari ñii ku la laaj ban cër lañ am boo maandoo doo ko wax bu la nee Sëñ Tuubaa lu mu doon boo des gor te maandu xaw ma ko rek ngay wax li nga ko mën a ji mooy lam waxal boppam moom baa na li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xale xale baraaya ay ñi am wilaaya yëpp xam nañu ni ma kii maanug yàlla laa jëmm ji di maam Cheikh Ibrahima Fall ku la ne lu mu doon boo des gor te xam dara doo ko wax ndax nee na bi Sëñ Bamba di wax ni jaamu naa yàlla wala woo naa yàlla mu wuyu ma ñu teg juróom-ñaar fukki junni at soog a bind mbindeef mi Cheikh Fall ne doom maa ngi ci wetam du ko nuy xam
moo tax daana wax ne sëñ Tuubaa tax may gone waaye mag la woon. waaw waxee na ko ndax negam nee na sëñ Saliou Fall mi rakkam rek nee na Saliou Fall mag la. waaw moom Cheikh Ibra Fall mi fa mu fàq ci dënn suñu borom dogeetu yàlla la. yàlla dagg ci jëmmum wàcc àdduna ngir dimbali bindee fi rek suñu borom xam nga nag dañu nangu leen sëñ Mamour yàlla inna allaha ala kulli suñu borom fa'aalun limaa yurid lu ko soob def inna allaha ala kulli shay'in qadirun te it ngëneel suñu borom moo ko moom fu ko neex la koy tabb fu mu ko tabb mu feeñ fa inna fadlallahi laysa muxtasar yuhdi man yashaa'u min al basar Seydina Muhammad moo ko wax ngëneel yàllaa ko moom ku ko soob la koy jox fu mu ko joxee dana feeñ bu ko joxee ànd ci suñu borom moom maa yàlla Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Saliou Mbacke wax na ko maam Cheikh ba ndax man Muntaxa Gueye jàngkatu xasida dañoo toog waxtaan mu ni ma Sëriñ Saliou mu wax ci aw làmmiñam ful ko waaw ni ma Cheikh Ibrahima Fall bu ngeen bëggee xam dara ci moom jërul sori xool leen ko ci oto bi ñuy wax ambulance loolu misaal maa ngoog jeex na moo tax benn waaye dafa ma mas a laaj ni ma lan moo tax Baye Fall yi weeru koor bu ñëwee ñu occupé tali bi fees ko dell mais oto yi dañuy corné mais duñu bàyyi tali bi dañuy continuer rek seen te kenn du leen wax dara ma ne ko yow li ngay laaj ay xaala nangam ak yooyu da ci xaw a sori mais dama lay laaj tuuti mu ne ma ne ko oto yiy daw transport en commun yiy daw nii di daw di yeb ay nit mu ne ma ne ko ku ci si charge benn client képp jaar tali bi daje gendarme wala policier muy ma daf lay téye nangu sa permis doolu la contravention nga fay ko mbaa doo dem ma ne ko lan moo tax tata yi di duy ba fees bay lang di rot te kenn du leen contrôler mu ne ma tata daa bokk ci gouvernement bi ma ne ko Cheikh Fall daa bokk ci gouvernement sunu borom lu ko soo def ci nguuru yàlla gi foo ko digg mu ñëw ambulance la bu neppi xajal ko yoon mooy borom yoon wi day sowe ji maam Cheikh ku ànd ak moom ku ne mucc ga li garaaw kay mooy nan la ñuy ànd ak maam Cheikh Fall waaye moom waxal na boppam ni kenn du ànd ak man ëllëg bis pinc dem fitnay bàmmeel bi muy gor Touba ba yëg si fi ñu ci xabroom bii tey fi ñu ko rob xam nga foofu sëñ Touba fa julli woon ni ko sarax naa la barab bi waaye nag la fa ne xam nga bant jana ba Cheikh Fall la ko fa sam waaye ba muy gor ba yëg si fa jaan maat na ko fa waaw am na ñu xamul xisa boobu te jaan maat te sëñ boobu sëñ Touba ngi fi ñu ko rob moom tey ak bépp ne fa mu wéeru fa ni Cheikh Fall lii lu mu doon mu ne ko xawma ko Mbàkke rek laa xam bala isa mu ne ko lii bépp ñaari baala ba ñaar lay firi ñeent lay doon kon ëllëg Sénégal seen mandarga moom seen bopp ci ñeent lay bàyyi ko la ka 4e mois de indépendance bi léegi nag ba muy gor ba toll foofu ba ko sëñ Touba ne Ibra Fall bu ne Mbàkke moom balaa wuyu sëñ Touba day sukk ndax teggi ni day sukk ni groupe ni Mbàkke mu ne ko foo toll mu ne ko xawma ko de Mbàkke yow rek laa xam bala isa mu ne ko sama borom xamal na ma léegi ne foofu ko toll mooy sa buntu kër mooy digg àjjana mu ne ko Mbàkke kon naa ko doon xam tu ndax suuf daa nuroo ëllëg doo ngay xàmmee ko dagg bantu janam samp mooy bant bi nekk xabroom ko raaju njëgal say bàkkaar mooy bant boobu Cheikh Ibrahima ngoog sëñ Mamour Cheikh Ibrahima ngoog mooy fii mooy fële te fii jamono bi ñu nekk ku ko dundul te it bay boo sax ma ne da nga koy dund ba noppi te xamoo ni yaa ngi koy dund waaw teggin yi ngay am ci kilifa moo la ko may ba alxuraan wàccee mag ñiy wax ak yonente bi nu mu leen neexee te mu dal ci seen kaw laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi loolu la Cheikh Fall indi kër Sëñ Tuubaa teggin yi moo ko fendi tegginu wax tegginu jëf comme nax ju rek boo jàngee nax ju xalaat ji ni teggin yooyu maam Cheikh indi ko ngir ormaale ko ku tedd ki ngir wonnu nag ñun nan la ñuy def ba jariñoo Sëñ Tuubaa ndax Xaadim daa wax ni wallahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri saa nafhan bil adri Sëñ Tuubaa ko bind wallahu yàlla yansuru nii dimbil na ma wala xalqu tatbahu nii mboolem bindee fi ñëpp may wusi fil barri wal bahri géej ak jéeri lu tax saa nafhan bila dararin maa yor njëriñ di ko joxe du ma lor kenn ñëpp ay ñëw googu ñu ñëw loolu la maam Sëñ Tuubaa summiku ci Cheikh Ibrahima Fall fi ne kuy jëriñ te dool la rek foo ne nit ñi fekk la fa fex na muy jëmm ji ku ñëw ci moom jëriñu ko woon ginnaaw loolu ndax doo amu tali bi doo ami teggin doon na ngoo joxe ngir yàlla te wërsëg boo ci joxewul ngir yàlla mu jooy la boo duggee ci bàmmeel la nga joxe ngir yàlla dina la fekk gërëm la nga joxewul ngir yàlla dina la fa fekk mbugal la Cheikh Fall xam na li xew mu roof joxe ci gaañee Baye Fall joxe lañ xam te luñ joxe woon ko ginnaaw fàtte nañ ko ak ñi mu yar nag Cheikh Ibrahima ñi mu yar ñi mu seexal ñi mu tërbiye defar leen dindi seeni xol gën a kañaan te kañaan li tax nga xam ne kañaan baaxul rëy noonu Cheikh Fall ne rëy sawara ne muy lakk kawar di ko xoyam noonu la rëy ak kañaan di lakk jëf ju baax Baye Fall yi lu ñu sol lu mu rafet rek bu si mee tëll ñu waaf buñ la yónnee nga takk sa digg daw bu ñuy liggéey mel ñëpp daf mel ni ku bëggul dara nekk te yàlla la ñuy wër yàlla kese ñuy dox mooy Baye Fall sunu borom dimbali leen ci nag ba suñ koy def dañ koy def ak fierté xol bu sedd
waaw Baye Fall lu muy def da ko def ak mbégte buy joxe alalam da koy xeeb di jooy Baye Fall buy joxe di jooy man sama baay tabaski jot na Serif Assane Fall di yeewelu ay xar ci kër mag ñi ni xar yi des na manqué na yi nii sëñ bi nañ wër kër talibé yu mag yi yeewi xar yi te boobu suba la tabaski ñu yeewi xar yi kër talibé yu mag yi ba ñëw kër sama baay keroog mu gën naa di gone waaye gone yi sax dañoo dem ba seen xaram xaw a ñagas ndax xar mi ne yeewi te suba yi tabaski xam nga gone gu jub tabaski rek ne bàyyi dañuy yóbbu xar mi sama baay ni kii laaj xar mi bu laajee bakkan yi ma jox ko mag ñaa ngoog xar ma dem la ci bàccul ba ca ne laa lay wax xar ya dem ba kër Serif Assane Sëñ Assane gën toog ci bilaay mi di xool xar yi ba yàgg mu joxoñ xaram sama baay ne xar ma li fu mu bàyyee ko ñu ñëw kër Serigne Cheikh Fall Diwal mu ni bokku ci yóbbu leen ko am na ngërëm waaw am na ngërëm ñu delloo xar ma sama baay am yoolu addi amum xar maa ngi nag dañoo xamoo ñoom li ñuy def moo tax waaw ñoom dañ naan sàkk loo xam ne leer na leen ni fi mu ne mi ngi fi ndax maa luqar ci dencu bi yàlla ñu ne ko dencu yàlla noo ko luqar ci Cheikh Rafal ni loolu ñu wax langa buri xam ngeen ko ñu ne ko waaw Fall mu ne yàlla ku njëkk a def Sëñ Bamba da koo làq ni langa buri gaa ñiy wër góor yàlla yëpp wër nañ Sëñ Bamba gisuñ ko doon maa ko luqar ci man Ibrahima Fall ba yàlla woote langa ga maa génne Sëñ Bamba génne ci biti moo feeñal ko tedd gi moo tax Sëñ Mamour Ndaw nit bu jaaree ci sëñum sàkkat di dem yenu kamu yenu tungoom ko fu waay tollu seen ko waaye kooku yenu du gone waxoon na ko de kañ tungoom ak ka tungoom ko njëkk a seen na ko Fall kañ tungoom mun a Baye Ibrahima Thiam damaa topp nan ma nga rek far na fàng waaye jublu ma woon feeñ de jeex na doon fayal waaye xam nga reeteet nag bàyyi la am fa reeteet waaw reeteet waaw picc daan ko ñuy seen la muy ree seen ko mun a fàng waaw reeteet picc daan na ko def jaan reeteet loolu la Cheikh Rafal def Sëñ Tuubaa da koo reeteet ba ñëpp gis ko te Cheikh Rafal bu ko neexoon fayal Sëñ Tuubaa ba noppi jariñoo ko nag waaw waaye da koo feeñal ba noppi woote kaay leen mi ngi nii ku gore la góor yi ñëw xamuñu nu koy jariñoo moon leen ko waaf doom taalibe jëfi ndigal bàyyi tere ndigal gaawee ndigal moo tax Jibril tudd Jibril tudd woon Jibril asaasil mu doon aw turam mu njëkk Jibril gaawee ndigal ci malayka yi moo tax yàlla di ko wax yaa Jibrilu baatinam la maam Cheikh andi àdduna gaawee ndigal ba tudd ba mu moo tax fu muy tël ñuy tiit xanaa gisoo Baye Fall bu ñuy tël ñu nii maqaamam sidna Jibril la Cheikh Rafal andi àdduna ci gaawee ndigal ngam gaawee woon ndigal ci malayka ya loolu moo tax Cheikh Ibra nekk école buy jàngale waaye nekk jëmm joo xam ni fi muy dox ci kaw mbaa yàlla gi muy dox boo ci bëggee ànd ak moom da ngay dem ba defee da ngaa ñàkk fayda nekk da ngaa texe te faatoogoo yombut moom waxal na ko boppam ni képp ku sa bàyyi gërëmul sa ndey doo ma liggéeyal loo bari milliard kon daal bàyyi lamp foofu nag faaw nga taxaw fii am na solo woon kon ndey ci yëf yi la waaw ndey soxna Seynabou Ndiaye bi maam Cheikh Rafal ganee adduna li mu njëkk wax ci gémmiñam muy indi naa mbër ci làmb ji xawma nag fan lay bàkko waaye fu mu bàkko mooy daan waaw jëmba ngi fu mu bàkko mooy daan xam nga lu tax maam Seynabou Ndiaye Cheikh Rafal daa ñëw mu xam ki ñëw kana te gaaña kan la ca gaaña kan la ko yàlla jox ni Cheikh ni Sëñ Tuubaa mel ci maam Jaaratullaay Mariama Bousso xam nga Sëñ Tuubaa daa gën a àddina wax lu làqu la nag Sëñ Tuubaa daa gën a àddina wax léegi loolu maam Jaara xam na ki mu yor kana yàlla yee na ko maam Seynabou Ndiaye daana takk ndiggam di siyaar si ku tedd gi Xaadimu Rasuul am na bés mu siyaar si Sëriñ Tuubaa ànd ak ñaari sëtam ñuy waxtaan ba yàgg xarxana mel ne lu xaw a ñagas sëñ bi ne ko soxna si mu ni Mbàkke mu ne ko lu mu doon mu ne ko dara mu ne ko ah kay mu ne ko ah Mbàkke bëgg rek nga ñaana ma mu mucc ci xataayi bàmmeel dëndamaay ba mag ñi xamoon nañ bàmmeel lool di ko moytu bu baax Sëriñ Tuubaa ne ko soxna si mu ne ko Mbàkke mu ne ko na sa xel dal bis penc kenn du wooye kenn aw turam waaye buñ la woo da nga ko xam daan ni bis penc ba yàlla buy woote du ni diw kaay ana kuréel nangam la ñuy wax ana ñu daan jaamu yàlla ngir yàlla ñu ni ñoo ngi te duñ sañ a bañ a wuyu ana ñu daan mooy yàlla topp seen bakkan bu ñuy wuyu duñ ko sañ a bañ ana ñu daan joxe ngir jëmmi yàlla ana ñu daan julli ngir yàlla te julliwul ngir ngistal dañuy wuyu waaye su boobaa suñu ne ana ndey ki dimbali jaam ñi wuyul yow la ñuy wax te bu ko noonu ana ndey kii dimbali jaam ñi kon des na waaye da ko ne ana ndey ki dimbali jaam ñi kon kii dañoo dimbali ba noppi ba noppi dimbali lañ ba noppi
kookee moo tax mu dimbali soxna Sey nday siif la de maam Seynabou Ndiaye bi muy jàngale alxuraan doon jigéen joo xam ne ku ko xool jox ko ci respecté ko ndax ni ko sama borom bindi woon boobu ki ñëwagul jamono moo tax bi ki ñëwee jamono mu yenn maanaa ci li mu wax ni indi naa mbëri ci làmb ji xamu fan lay bàkk waaye fu mu bàkk mooy daan soow ma sëñ Bamba joxoon maam Seynabou Ndiaye mu sukk naan ci ñetti góox la des sa soow ma mu sotti ko ci ñaari sëtam ya bopp yow yax tall ak soow ba tey moo ñu indil béjaawu Baye Fall yi nga xam ne mënta ñàkk moo tax Baye Fall boo gis ne seen béjaaw bu rafet la yor cosaan la soxna Seynabou Ndiaye jàmbaar la woon waaye nag gis nga ko mu maam jaara xam nga dégg nga maam mu saaka ca woy wa jaaraama ndey Seynabou Ndiaye la soxna jaara yor di jaay yaa ko musal waa jare jaay saw ngañ rot na yaa texe soxna Seynabou Ndiaye jàmbaar la sëñ bi moo ñu bukkeel Serigne Touba ndax maam jaara mooy jaay kan la jaay Serigne Touba Seynabou Ndiaye indi adduna lu ko jënd mu Cheikh Ibrahima Fall daañu ne ko fu sëñ Bamba fu mu teg tànk mu tegee ma teg sama bas ëllëg lu mu yóbbu ci mbooloo mu yóbbu nañu toll Cheikh Ibrahima daa jënd daa jënd ku ñaan ñàkk boo jëndee am sëñ Touba wax na ko sax sëñ Touba nee na man ñett yi ma yoroon joxe naa ko lu may maye lu may jaay lu may dénkaane la moon dénkaane dénk naa ko wul ma borom daal mucc waaye la moon maye may naa ko Cheikh Anta waaye la moon jaay Ibrahima am na njëg jënd na ko xoolal sëñ bi gor du caaxaan sëñ Mamour Ndaw genn garab lañ lay gorloo suba ba ngoon jot du daanoo 40 kilomètres Cheikh Fall la ko gor ku ko def morom amoo jom Cheikh Ibra ñeent fukki kilomètres mu gor ko dijj bu di ëkk yi dindi leen yëpp ba mu set nee nañ dan lañ nekk Mbàkke Bawol seen Touba garab yi daanu mel ni pënd bu jëm ko poussière bu ñu yaakaar ni ay machine ñoo fa nekk yi dagg garab yi nekk Cheikh Fall nekk ci biir forêt bi dàq rabi àll yi nga xam ne gor Daaru Salaam gor Alimul Xabiir Ndaam gor Touba waaw Daaru Salaam nga xam ne booba sémmi ñu Cheikh Fall nga dégg ak yëgu gaynde yi waaw te nee na nag booba bu ma nee caw muy sama dënn marke barkeb sëñ Bamba caw ca garab dégg sëñ Bamba kàbbar ci àll bi sama tànk yënguti doom nee na may dem ba yàgg doog mu ñetti dënn su ma nee barkeb sëñ Bamba ne caw sëñ Bamba ne Allahu akbar ma dégg Cheikh Moudou Moussa Mbacke jow ci ginnaaw soxna mitiloo nee naa doom may dem doom ba mu yàgg muy ñeenti dënn su ma yëngoo sëñ Bamba yëng sëñ Moussa Mbacke yëngu ci ginnaaw soxna mitiloo ma dégg gaynde gi yoo sama kanam booba juróom-ñaari rab yi ñu ngi Touba kenn mu soññi média ku lu Cheikh Omarou Foutiyou Tall moom ma sa ñeme jaar Touba jàll te listixaar moo ko fa jaarloo woon Cheikh Omarou Foutiyou booba bukki gaynde segg te ne mu far jaxar jafta ndéem ñi ngi Touba maam Cheikh leen dàq gaañul kenn gaañu ko gaynde gi ci mujj ci dëdd bu fat forêt comme Gabon ni mel rek boo demoon Gabon man dem naa Gabon forêt ba ku la farawee 1 mètre doo ko gis fa la sëñ Tuubaa duggoon beneen waxtaan la bu ñu woon ci waxtaanu sëñ Tuubaa nangam naam nañ dugg ci yooyu danañ ci ñëw waaw ci sëñ Tuubaa bi ndax def nga ay pourcentage fépp waaw dem naa foofu waaw dem naa foofu dem naa pourcentage dem naa Libreville waaw dem naa Mayomba waaw dem naa boor yooyu dox naa fa tuuti waaw léegi nag ma lay indi ci forêt bii ci Touba gaynde gi naan wax gaynde Bawol gi histoire murit indi na ko soo ko ma sa gaynde googu su ma saana nekk Touba yuuxu boo nekkee Njaaréem ku bëri ndaa yi day yëngatu yuuxu gi 40 kilomètres lay daw moo taxoon mennum Cheikh Omarou Foutiyou Tall moo ma sa ñemee jaar Touba jàll te da boo istixaara ak fa jaarloo daa ñaari yoon sax daa njëkk ñëw bay jub Touba wéññu ko daal ni man ne leer gi may wër du nit nekke du jëmu ab dëkk la dinaa ko waajalaat fa mu sampoon kaan ba wéññu ko fa la sëñ Fallu Mbàkke def daara muy Ndindi waaw ginnaaw nag la fi jaaraat nag ñëw Mbàkke def fa listixaar ci kër Mamour Anta Sali wax loolu tax ñoo jóg waaye dama dëng waaw def fa waxtaan def fa listixaar sëñ Mamour Anta Sali abal ko benn néeg soxnaa ko woon waaye dafa tukki mu ne ko mën nga fay fanaan def listixaar génn guddi gëm fanaan far soxna si ñibbisi ci guddi gi wala indi rek histoire soxna si ñibbisi ci guddi gi xool néeg bi am lu fay leer mu bës gis Cheikh Omarou Foutiyou toog ci digg néeg bi ci kim bi buubu soxna si jooy génn di yuuxu ni njaaloo naa de islam gis naa góor goo xam ne du sama borom kër Cheikh Omar génn ni tooñ naa diine gis naa jigéen joo xam ne sama soxna daw ba dugg Tuubaa ci gott bi sampkaan bi jooy Mamour Anta Sali fekk ko fa ne ko yàlla jéggal na la defoo ko maa ko def maa la àll néeg bi sama borom xamal ne ma jéggal na la mu ne ko jooyatuma loolu li ma jooy mooy sama kaan bi fi ma ko samp suuf si wax naa ak man kii moom fii ëllëg yaay doon bàyyi bu ñëwee na nga jébbalu ci moom day jaar ci yow ba wàcc mais xajut ci yow dañ koy wàññi ba mu jaar ci yow fii lay wootee ko fekk mu yóbbu laa jëla léegi nag bi maam Cheikh di gor foofu forêt boobu gaynde gi ba mu ci yamee nag muy nelaw sëñ Mamour Ndaw yee gaynde kenn mësu koo ñeme ko dul Cheikh Ibra mësu ko dégg ci kenn de mu ñëw wéer sémmiñ wi dugg ci dédd gi dédd mag ñi xam nañ ko garab guy law la ni ko pëkk
gaynde gi ni koñ net ni jàkk te gaynde xàmmee ne ko ragal ko ñemee gaynde gi ni jàkk Cheikh Ibra maam Cheikh ànd ak lan lool daal koy fatasu ñu ko jógal dox tuut doom topp àll bi sama joxoñ bi may liggéeyal suñu Bamba doom àll bi santul Jaay Fall la sant gaynde ga fudd ni ñoo ko topp baaraamu Cheikh Fall joxoñ bi ba séenatu ko te loolu histoire mu indi na ko rab yooyu ci biir àll bi sëñ Tuubaa mas na ko ni Ibra Fall mu ne Mbàkke mu ne ko ku la defoon fi rabu àll nag mu ne ko Mbàkke dimbali ma rek ba soo ma koy def bu ma def bukki bu ma def rab boo xam tam fu mu ni suux ñu ne ko yaa mu jàll def ma rab boo xam fu mu dugg ñu abal ko moo tax mu ne woon taalibe da yor diggu doomu gaynde ndax gaynde dafa diggu doomu ba rab ko gis teggi jeex na waaye gaynde bu nekk ci biirum morom du am wextan waaw koy noonu la ko noonu loola làkk sëñ Tuubaa la ci àll boobu Cheikh Ibra Fall daana wax ne rabi àll sax bi leen yàlla bind sëñ Bamba tax ndax nee na rabu àll bu mën a jàkk dinaa gis sëñ Bamba ci moom ci moo tax waaw xam nga xoolal ci ak ndawam mu mën a jàpp kéwal ci am ngoneem te kéwal neexul a jàpp sëñ bi kéwal du caaxaan mu bëy yem ci tuut tànkam la de ci tuut tànkam xale bu ndaw ci saayir daw ba jàpp kéwal gi indi mag ñëpp bég njabi Fall wax ñu ni ndokk am na lu jafe mooy ndawal booba ndawal yombul sëñ bi mag ñi ne am nañu ndawal ab diir Cheikh Fall bàkk ni ko yàlla mu dem ñu ko lii nag mu ne xanaa déglu li kéwal gi wax ñu ko kéwal gi wax mooy lan Ibra Fall yow mu ne kéwal gi xamal na ma ne naa ko sax dimbali ko ngir jëmmi yàlla miy jéggalee te jéggal ma man naa ko jéggal mu dem nàmpale ay doomam waaye naa ko ngir jëmmi yàlla ku ñu jéggale da ngay jéggale te man yàlla jéggal na ma ko jéggal naa ko ci ak ndawam kooku du nit sëñ bi ko def nit joom nga Cheikh bi bokku ci amul morom fii amu ko boo liggéey nag li ma lay xamal mooy am njàngaleem nañ ci wéy mooy nanuy jéem a toqi waaw nañu jéem a yar toqi xale yi ci jàngal leen ci gëm sa bopp ci sa wërsëgu bopp nangu cee joxe ngir yàlla waaye gëm sa bopp ci ormal sa jëmm xam li tax yàlla bind la andi la àdduna mooy lan Cheikh Rafal foofu daan dox Baye Fall boo gis am na dignité xam na mooy kan Baye Fall nag laa waxuma ñii Fall ji Baye ak ñi Baye Fall laa wax waaw Baye Fall xam na mooy kan moom li muy dox la xam Baye Fall dafa cher bala ngaa maa nekk Baye Fall da nga doon jullit da nga nekk ab murit soog a nekk Baye Fall ba da nga doon jullit nekk murit soog a nekk Baye Fall te murit bi day doon saadix nga soog a maa nekk Baye Fall Baye Fall amut looy doon ginnaaw nga koy doon melaw dóom la da lay sopp waaye doo ko soppil ci dara Cheikh Ibrahima Fall daa wax ni sama digganteeg sa borom dara doxu fi kenn fi dox muy Cheikhul Khadim Sëñ Tuubaa baddil na ma ku ñëw ci man dama lay soppi waaye doo ma soppi lu tax muy jikko yu mat damaa matale maam Cheikh daa matale amul lu ñuy xebet ci moom moo tax Baye Fall bu mat Baye Fall amul looy xeeb ci moom léppam sotti na léegi nag Sénégal gi ñu nekk nag li ñu tardel dëgg te gën ñoo delloo ginnaaw mooy wan gunu wan ginnaaw Cheikh Ibrahima Fall waaw faali wunu ko dunduñu ko ñu ne ci jafe-jafe rek waaye dafa mel ne Cheikh Ibrahima nee woon na bët ak xef ñoo dëkk waaw waaye nee na bët du gis xef na jege gaa tax da koo jege ba pare itam nag mel na ni Cheikh Ibrahima ndimbalal sama borom la yàlla ciy dimbali ci am waaw man ngaa baax loolu tey am loo ko taw fekk waaw doonoon ab jànk sax wala nga jàngale wala ngay jàngale waaw waaye yàlla moo lay taw feexal maam Cheikh Ibrahima waaw li ko def mooy newul ci téere yi waaw ndax Cheikh Ibrahima Fall nee na dañu may yëg waaye kenn du ma xam waaw te bàyyi lamp nag lu ñu yëgle lu ne buñ la ko yëgul doo ko yëg déedéet mooy la Sëñ Muntaxa waxoon ne ba muy wax ci biir Baye Fall ba ne am na lu ne ci kaw loo xam ne wàccut te dëgg la te fa mu nekk kuñ ko mënu doo ko gis te kuñ ko woon te jàngalu ñu ko doo ko xam bi la nga Sëñ Muntaxa woon loolu am na ne ci kaw te wàccut te dëgg la te loolee kuñ ko wonut jàngal la doo ko kuñ ko wonut doo ko gis te koo gis te jàngalu ñu ko doo ko xam Cheikh Ibrahima ngoog fokk ñu won la Cheikh Ibrahima ci baatin nga xam ko ndimbalal yàlla ngay am sa ko gëm ndax néewul ci téere yi du ko ñu xool ci téere du ko ñu wër ci ahlu sharia ci ngirum sharia jéggi na ko jàll dañ lay dimbali rek ku ñu dimbalu doo mën a dund Cheikh Ibrahima Fall waaye ku ko mos ab tomb lu mu néew xam ne mooy njàgg dootoo dem feneen fu dul ci moom li mu jàngale moo leer moo tax ta set moo yoonu yàlla woo xam ne amul pakk direct ci suñu borom la jëm boo àndee moom ci yàlla nga jëm rek amul jàdd ndax li yàlla gën a yittigoo ci nit moom la am Cheikh Ibrahima indi mooy wàcc sa bopp tey joxe li nga am ngir jëm yàlla tey dimbali koo tane yàlla ñu ko yàlla fay Baye Lamp maa ngi ziar bu baax a baax waa daayira Jazbul Murid
waaw tàmbalee ko ci Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yaasin mi nga xam ne moo jiite seeti Cheikh Ibra Fall yi ñu ay jàmbaar loolu nag xam ngeen ne daara jooju ci Baye Fall ga waaw Serigne Cheikh Jëm moo leen koy liggéeyloo waaw ba fi ñu toll ni ña nga ca donga yaa ngay jàng itam waaw lu ma lu ëpp juróom benn fukki donga nga fa ak Serigne daara yi waaw ñoom waa Jës bu Murid nag ñu yor seen lépp waaw di dundal donga yi yor Serigne daara yi itam waaw xam naa loolu nag murid yi ak mboolem ku di Baye Fall la ngay soppeb Cheikh Ibra am na loolu la ca war dëgg la kon kenn ku ci nekk na nga ca jéem dara waaw ndax waxuma la dara waaye ndaw rek yar ko ba màgg loolu kenn ku ne war nga ci tàbbal sa loxo dëgg la rawatina nag ndaw loo xam ne Cheikh Ibra lañ ko jox waaw nga xam ni moom deneen la waaw ndax dañoo am yéene ku bàyyi ko ci daaray Cheikh Ibra ji mën a doon koo xam ne ëllëg foo teew ñu xam ne yarub Cheikh Ibra gi ci yow dëgg la ndax Baye Modou Wade Jës bu nee na damaa dem kër Baye Moussa Sall ca Mbàkke sëñ Daam Abdourahmane Lo romb ma mu nuyu ko bàyyi téeméer ci loxoom ñu téye xool ma na ma xanaa ci defar Cheikh Ibra Fall nga bokk ma ne ko jaar naa ca daara ji ci gébb ni waaye dafa am loolu ku ca bàyyi ko fu ñu la ne jàkk war ngaa xam fi nga bàyyi ko dëgg la dëgg la daayira Jës bu Murid nag loolu mooy seen yéene ci ndaw ñi bëgg ndaw lu ñu téye waaw def ci yow li war a ne ci yow waaw suñ la bàyyee waaw nga mën a riif àddina waaw nga mën a doon kilifa goo xam ne waaw ku la na jàkk dana xam ne yar nañ la waaw te jàngal nañ la kay mooy ndax yoon Cheikh Ibra dàq yar ci àddina waaw ndax ni nga ko waxee rek noonu lay yare waaw maa ngi ñoo ngi ziar bu baax nag Jës bu Murid kat turi da moom wax dëgg yàlla war na ko ci jaar war ngaa mën a kii Jës bul Murid tubarkalla ñoo ngi ziar bu baax njabootu sëñ Modou Lay Fall Ndar ci alhamdulilah di ci jaajëfal ak ziar bu baax Serigne Cheikh Bintou Fall di jàmbaar lool xalifa sëñ Modou Ablaye ak mboolem ay rakkam di sant bu baax nag ak ñaanal kenn ci murit yi ànd ak moom liggéey muy maam Cheikh Jaxate ndax day jàmbaar te bëgg Cheikh Ibra Fall lool amul sagu ci sëñ Modou Ablaye ndax loolu am naa ci firnde man dëgg la xam ne sëñ Modou Ablaye sax ci mujjam ñëw na ba sa kër kon am na fu mu ne waaw waaye noonu itam la na ñàpp ci sëñ Cheikh Bintou waaw ndeysaan ndax sax am na ndaje moo xam ne ñu ngi koy waajal le 1er août incha allah defe naa loolu dimanche lay tombeel lépp rek ngir bëgg a taxaw ko sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ndeysaan muy benn assemblée générale bu ñuy waajal waaw mboolem donge yi nga xam ne waaw ñoo yaakaar kër Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar waaw xalifa bi sax moo ubbi benn panel fii ci benn daayira ci France mooy sëñ Cheikh Bintou waaw moom naka jekk looy sagal yoonu maamam ak lu ko yaatal rek ci lay xëy di dox moom foofu la ne loolu moo waral sax ku ànd ak moom ku nekk saa su ne ci loolu ngay dox moo tax murid yi ànd ak moom bi gisatu sëñ Modou Ablaye ñu topp ko xam ne moo fi sëñ Modou Ablaye nag ndax da koo mat a sëkk mat na ko de ndax li ko fi sëñ Modou Ablaye bàyyil ku ne xam na ne liggéey bi yoon ci kër sëñ Tuubaa waaw sëñ bi da koo tàmbale dem waaw wallaahi moom koy daanaka moo dem ba liggéey jébbal Cheikh Mouhamadou Mountakha caabi yi ci donc loolu àdduna bépp seede nañ ko kon nag ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Maam Cheikh Jaxate di fàttali murid yi yëpp rek ne assemblée générale boobu ñuy waajal 1er août incha allah bu ci yàlla àndee murid yëpp lañ cay woo di leen ci ziar bu baax a baax alhamdulilah waaye ni ma ko waxee woon léegi rek jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall moom damaa amut ci ñoom sago wallaay ndeysaan ndax xëy na man li may tàbbi sax bëriwul waaye nag sëñ Lamp bëriwul du ma ciy ump nag waaw dëgg la xëy na du may faral di yëngu dugg ndax ñàkk jot waaye yooyu du ma wuute waaw te dama leen koy wax nag ndax li ma tënk ba warul munu may teew saa su ne waaw mooy ne ci seen maam rek Cheikh Ibra waaw ndeysaan waaw waaye nag dara du ma ci ump waaw waaye daal xam naa ne mboolem kilifa yi ne ci biir ñëpp noo ngi leen di jotale ay nuyu ak i ziar alhamdulilah waaw waaye soxna yi ay jàmbar lañ jigéen ñi xanaa waaw ndax dañoo mu bëgg ba pare te bëgg Cheikh Ibra waaw loolu sax lool moo tax noo ngi leen di ziar mbokk yi nekk fépp ci réew mi rek te bokk ci jaaraam maam Cheikh waaw maa ngi ziar ñëpp wallaahi maa ngi ziar ñëpp de maa ngi leen di ziar ñëpp man mii maa ngi leen di ziar ñëpp de wax dëgg waaw di ziar nag sunu yaay soxna Ndeye Fatou Fall waaw ndeysaan waaw ziar bi dañ koy teg sa loxo xam naa mi ngi bàyyee waaw ñu ngi koy ziar ñoom waa kër ga ñu ngi bàyyi xel ñu ngi topp jotaay bi waaw sama rakk ndeysaan waaw ñoom itam ñu ngi topp jotaay bi nii ñu ngi koy topp ndeysaan waaw ñu ngi topp jotaay bi waaw waaw di beral nuyu ak ziar bu baax a baax soxna déggeen ci am Belgique mooy ñu ngi topp jotaay bi waaw ak Es Dieng ñu ngi koy topp waa Italie waaw jàmbaar la soxna am yàlla tam mi ngi topp jotaay bi nii moom jàmbaari Touba ca kanam waaw ñu ngi topp jotaay bi wallaay ndeysaan waaw
jàmbaar la jàmbaar la ndeysaan soxna Seyda mu ci am Baye Fall waaw waaw ñu ngi koy ba ci am naa sama taalibe boo xam ne mi ngi gànnaar ñu wax soxna Khady Fall di jàmbaar loolu bëgg Cheikh Fall lool waaw woo na ma téléphone ni mi ngi taw jalaay bi ndeysaan est-ce que waaw soxna Khady ma nga Mauritanie est-ce que waaw waaw mu ngi taw jalaay bi am na canal bi Lamp Fall waaw alhamdulilah waaw waaw sama borom doon leen amiin taxaw bu baax a baax amiin alhamdulilah kala sant bu baax xam naa nag dafa mel ni ñu ngi si cat li waaw di ziar bu baax murid bi ñu wax sëñ Lamine Aaj waaw Lamine ñu ngi koy ziar bu baax a baax nag ndax ku baax la waaw koo xam ne Cheikh Ibra rek ko ñor ñu ngi topp jotaay bi alhamdulilah ñu ngi beral nuyu ak ziar bu baax nag Cheikh Fall mi nga xam ne sëñ Cheikh Jëmm Fall lañ ko dippee ci muy jàmbaar lool mooy assance waa ko sëñ Cheikh Jëmm Fall nekk fii ci Tëngéej waaw ndeysaan di jàmbaar joo xam ne waaw sëñ Cheikh Jëmm def na ci moom dara waaw te boo xam-xam ci moom loolu te sëñ Cheikh Jëmm nag daa toll ci jamono ji dara la de wone lim produire moom waaw suñu sax jëm keneen waaw la ndax Cheikh Fall muy Cheikh taxaw Ibrahima ko batale woon Cheikh Ibrahima ko batale waaw moo nu waxoon ci sëñ Cheikh Jëmm mbir waaw moo wax na fii ma toog bu bis si bañ ku fi toog waaw su déglee def leen waaw su teree ba leen su laajee jox leen su wootewul ji leen wallaahi ndax Cheikh Ibrahima nee su xamul ma xamal ko wallaahi su amul ma amal ko su mënul ma mënal ko Cheikh Fall moo tax ñoo ngi ziar bu baax Cheikh Fall waaw jàmbaar yi sëñ Cheikh Jëmm la waaw ndeysaan waaye di beral nuyoo ak ziar nag général Omar Seck nga xam ne moo jiite alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy ziar bu baax a baax ñuy topp jotaay bi alhamdulilah waaye ziar bu baax nag ñaari jàmbaar yi nga xam ne dañuy doomi xoli sëñ Cheikh Jëmm te ku ne leen jàkk xam ne sëñ Cheikh Jëmm summi ko ci ñoom muy sëñ Magay Ñang ak sëñ Omar Rumbu yaa ci donc waaw ay góor yàlla lañu waaw yàlla sëñ Cheikh Jëmm moo leen def li waaw mel waaw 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 Cheikh Jëmm moom defaroog sëñ Cheikh Jëmm mën nga koo xamee ci ñoom ñaari jëmm waaw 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 fi sëñ Cheikh Jëmm toll fi ne pour wane ab liggéeyam te di gis nga Baye Lamp yoon wi kenn xamul lu mu doon kenn xamu ko gis nga sëñ Cheikh Jëmm mooy Cheikh Ibrahima ci bu wér moom la bu wér xam te nga fi ne wane na ko ci jotaayam bii waaw liggéey yii nga xam ne mi ngi tegu ci ay loxoom waaw sànc yii waaw ak li fi Cheikh Ibrahima bawoon mu lu jëm ci ndog yeeg tabaski yeeg yooyu waaw maanaam ni mu ko yokkee moo yéemu ba pare te li gën a garaaw yokku na ko mooy sellal na ko li gën a yéeme mooy demul fenn lépp dox demul si Cheikh Jëmm demul Cheikh Fall la maa nga déggoo li nga wax léegi bu mënul ma manal ko waaw bu amul ma amal ko maam Cheikh Fall la ak xeeta saati malaata yi du fi jóg li fekk jant baa ngi dox la sëñ Tuubaa noonu li fekk jant baa ngi fenk ci penk bi di sowee ci sowu bi l'islam yàlla di ko yittewoo du mu fi jóg Ibrahima Fall du fi jóg Sëriñ Tuubaa waxoon ni darajati taxlu wa laysa tan xufit wa man naha min lan wara xablu xufit darajati fii layli wa nahari xet mat jaay leen wari bihari kenn du Sëriñ Tuubaa alhamdulilah Cheikh waaye Cheikh Fall ngoog baabul muridin yàlla na ko yàlla fayal amiin barke te yàggal fi njabootam gii alhamdulilah saxal leen ci liggéey bi ci barke bi Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf jërëjëf di ziar baax sëñ Mbayka waaw moom itam di jàmbaar lool nekk Fatick nekkal fa ku baax ki sëñ Cheikh Fall Jëmm ndeysaan ñu ngi koy ziar bu baax a baax mi ngi topp jotaay bi alhamdulilah ziar mbokk yi nekk bitim réew yëpp nag nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi alhamdulilah ak mbokk yi nekk Thiès ak Njaareem Touba lu mel ne Kaolack mu di yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar sunu Baye Talla Gueye noonu lay ndeysaan di jàmbaar yi sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir di Baye Fall ci ndeysaan alhamdulilah ndax ñi ngi waajal sax bisu sëñ Abdou Khadir waaw waaw ñu ngi koy waajal di ko bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall di ziar bu baax sëriñ Cheikh am sëñ Abdou Khadir waaw lay waaye di ziar bu baax sëñ Moustapha bu baax di sunu sëñ di sunu xarit ko seen xarit ñu bëgg Cheikh Fall sëñ Abdou Khadir gi yëpp xam naa toll nañ te Baye Lamp ci waxtu yi nga xam ne waaw ndax waa Rési ñoom Mouhamed ak Sow ak gars yi waaw ndeysaan waaw ñi ngi soññe waaye maa ngi leen di siyaar bu baax ñoom ay jàmbaar lañ ndeysaan jàmbaar lañu koy waaw gis nga waxtu yi ku xëy boobu ba léegi toog rek waaw ndeysaan taluñu dara wallaay ndax ndeysaan liggéey bi te Cheikh Ibrahima da leen a ñor ndax ñoom Rési moom ak caméraman yi fi ne buñ nekkee ci jës bu murit bi dañuy noos ndeysaan Cheikh Ibrahima lañ dund waaw leen góor Madiang ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaw yàlla na la yàlla yokk ay Baye Fall lañ ndax dañoo bëgg Cheikh Ibrahima tey nag dañoo bëgg nga ñaanal murit yi waaw ci barkeb sa wajuroo ma Baye Cheikh Fall Joalo ak Serif Assane ma nga xam moo doon buntam waaw li leen rek mooy suñu yitte sëñ Fallum suñu mënante doon wax rek jenn jàngoro képp lañ am mooy li sëñ bëgg te mënuñu ko ci waaw ci lu wér daal mooy suñu tawat waaw mooy suñu tawat waaye li sëñ bëgg moom suñ ko mënee waaw moom wér nañ dara waaw jotuñ ndigal jógee kër sëñ Tuubaa ñëw kër Cheikh Fall di delluwaat te jëfuñu ko loolu la Baye Fall di moytu jeex na waaye bu ndigal ñëwee dugg waaw bu génnaat rek ak saa tubarkalla jërëjëf sëñ Lam waaw kon nu ñaan
ci barke maam Cheikh Fall comme ni nga ko waxee sunu borom doolu noo dimbali ba nu jekku ndigal ci barke allahu min kulli karimin akram man nahamoon xaadalahu takarramu aslim lahu kulla kaan imani wala simi lisani lirrahmani wajhu bi sukrihi bila kufrani tuk fa isabuhu mahinari ci màgg goof tax lana kulla babin kunta fatihoo li salihina min alxirat yàlla daraje asli suturi aslih umuri kasil xuyuri bi lekki day barke Cheikh Fall barke suñu Cheikh Fall Jool waaye yow sëñ Mamadou Ndaw nga yàgg fi nag amiin te ànd ko wér amiin ak kàtt nag ndimbal amiin ba loo bëgg nga liggéey nga yeggale ko amiin ñu ànd ko barke jërëjëf Borom Tuubaa jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu waaw da ngaa baax tey sama doom te nangu ko ndeysaan jërëjëf jërëjëf am beneen jotaay rek incha allah waaw waaw incha rabbi incha rabbi jërëjëf tabarkalla